ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. tey mooy sunu ñeenteelu jotaay ci sunu téere Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba yal na yàlla gërëm ko te fay ko. sëñ bi nee na faslun fi sawmi, lii de ab dog la boo xam ne dafay jàngale lu aju ci wàllu koor. gan koor mooy kooru ngàtt nga. bokkoon na ci ginnaaw yim la waxoon ne manes na cee dundal ay waxtu mooy ay xeeti naafila. bu ñu nee naafila nag waxoon naa ne mooy lépp loo xam ne yaa koy defal sa bopp ci jëf ju baax yi. kon koor buñ ko waxee fii jubluwuñ ci koor gi nga xam ne farata la ci yow, googa moom waxaale wuñ ko. julli gi nga xam ne farata la ci yow waxaale wuñ ko, waaye kay naafila yaa ngi cay dolli di ko dundalee sa waxtu. bu dee koor it bis yu baax ya ngay woor muy koorub coobarewu, waaw kay foofa la rawante ba di amee nag. kon ñëpp moom ñoo bokk di julli farata, ñoo bokk di woor. kon loo mën a rawee sa morom mooy bu julli farata jeexee la nga cay yokk ci nawaafil, bu kooru farata gi jeexee yaa ngi cay yokkaat ci ay xeeti koor, foofu ngay rawee sa morom. amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama. amma siyaamu ndaal koor fa huwa moom min afdali ma mi ngi bokk ci li gën ci loo xam ne talabta sàkkoo nga mardatan ngërëm bihi ci moom wa ni'aman ak i xéewal. li anna fil jannati ngir naka nekk na ca àjjana baaban ab bunt mi ngi tudd rayyaan laa yaqib du tabbi fii ca bunt boobee siwa ahli siyaam ndare ñoñ koor. faxtasib kon nag na nga sàkkoo tuyaaba di woor koor yi ngàtt nga bàyyi xel nag laa yaqib. am na ñoo xam ne laa yaqib maanaam xëyin lañ koy def xëyin. laa yaqib la qaaf la mooy firi tàbbi na. ida waqaba mu ne koor dafa bokk ci li gën a màgg ci loo xam ne dañ ciy sàkku ngërëmal sunu boroom ala xéewali sunu boroom. ndax yàlla defal na ko ak jagle, bañ na ko ba àjjana dafa am ay appartement ay suite yoo xam ne da ko réservé, da ko teg foofa ngir lan, ngir ñi nga xam ne ñoom bunt bii di wàllu koor fa lañ doon wute ngërëmal yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. loolu yonente bi moo ko wax ci hadis. yàlla tamit dafa bëgg koor ba nga xam ne nee na doomu aadama lu mu def rek ngistal mën na caa dugg, waaye koor moom kenn mënu caa ngistal. ndax ngistal mooy loo xam ne da nga koy def ngir nit ñi, te koor kat wax dëgg yàlla nit ñi bu dee ñoom ak ñoom rek mën ngaa lekk di naan ba noppi ñëw ni leen woor naa te duñ ca xam dara. moo tax yàlla ne koor moom man maa koy fayal saa bopp, day joxe ak ragal yàlla nag la'allakum tattaquun. ndax boo wooree sa cër yi dañuy ragal yàlla, mooy yàlla yu bari duñ ko def. tey yow mi woor mooy téye sa bopp ci lekk goo xam ne mënoon nga koo lekk te mu dagan la, kon bu ëllëgee lekk bu la dëgganutoon taxut di wax. yow mi téye sa bopp ci sa soxna si nga xam ne dagan na la, waaye mën nga jaa téye sa bopp ngir ne dangaa woor, kon soxna si jàmbur su la dëgganut taxut di wax. loolu mooy bind ba. wa kaana nekkoon na Maalik imaamuna may sunu njiit, may sunu yilimaan yu diimu di saxal min kulli shahrin ci weer wu nekk lu mu daa saxal sawma addi xarafi jiim limub maanaam woor limub xarafu jiim. xarafu jiim mooy ñaata? mooy ñett. bu ne a ba ja gis nga ñett. nee na yilimaan Maalik day daana saxal di jëfandikoo sunna si yonante bi. lii nag sunna la dana Abu Hurayrata wala benn saxaaba nee na sama xarit ba de dénkoon na ma ñett ba muy lim, nee na woor ñetti fan ci weer wu nekk. nee na sunu yilimaan Maalik daana ko saxal weer wu nekk mu woor ca limub ñett, nga xam ne bis bu njëkk ba da koy woor, bisu fukkeel ak benn mu woor, ñaar fukk ak benn mu woor. nga ne fukk la, xam nga weer fukk la ak fukk mu yetti fukk yu nekk bis ba ca njëkk nga woor ko. waaye nag loolu nekkul maanaam bu la neexee nga mañ ko defee noonu, bu la neexee daal nga woor ci ñetti fan rek. ba imaam Maalik defee loola lu mu ko jural mu ne fa kaana mu nekk fi tad'ifiha ci ak fulam lil asri ba ca fukk, lim ba àgg ba ca fukk nag bis bu nekk yàlla fay ko fukk. bi fadlihi ci ngëneelam jàlla màgg na moom yàlla ka sawmi dahri niki ko woor jamono jépp. xam nga sunu borom dane boo defee benn ci sama mbaax naa la ci yokkal juróom-ñeent muy fukk. kon ilimaani Maalik ak képp ku ko def saa yoo waree benn fan yàlla yokkal la ci juróom-ñeent muy fukk, nga war beneen muy fukk, nga war kon boo ko boolee kon fanweer, kon daal woor nga weer wépp am nga toyaa bu ci toll noona. bu fekkee saxoo nga loola kon sa diiru jamono yëpp yow yaa ngi woor ci koor nga dëkk.
ci koor nga dëkk. loolu ci ngëneelu sunu borom la man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. wa raxabu xemmem loo nañu ñoom borom xam-xam yi jële ko ci yonante bi fii sabaatil ayaami ci juróom yaari fan ya yooye yu mu ne aani maa ngi ci jublu alluulaa ya nga xam ne te dóoru day wëndeelu kulla aamin at mu nekk. nee na am na juróom-ñaari fan yoo xam ne ci at mi la nekk at mu dee mu wëndeelu ñëwaat. juróom-ñaari fan yooyee woor bis yëpp baax na de waaye nga tànn leen ñoom ñii nag bañ laa rëcc nga ne at mu jot ñoom juróom-ñaari fan yi da nga seetlu ne ñoom ñëpp woor nga leen. nee na loola day tuyaaba ju rëy tudd nañ ko jax mu limal la ko nag mu ne too juróom-ñeenteelu fan li dil xijjati ñeel weeru tabaski benn kazu rajabin ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab kaaf mooy firi ñaar fukk zaay mooy firi juróom-ñaar too nag mooy firi juróom-ñeent kon ñaareel baa nga ñetteel ba mu ne jiimu muharramin ñetti fan ci weeru tamxarit wax sub na nga limaale yaa ahoo fukkam ya fukki fan ci tamxarit ñeenta ngi noonu wakahu dil qi'dati ak ñaar fukk ak juróom ci diggu tabaski kaaf mooy ñaar fukk ha mooy juróom kon ñaar fukkeelu fan ak juróom ci weeru digg tabaski kon juróomee baa ngi noonu juróom benneel mu ne yah fukk ak juróom yaa fukk la haari juróom saabaanan ci weeru saabaan juróom benneel baa ngi noonu bu ko juróom ñaareel mu ne waxaa un ak juróom ñett wala boog waxaa u dil xijjati ak juróom ñetteelu fanu tabaski xus na nga jël bayaa nan ak leeral way wee tax rek mu def ko bayaa naa waaye bayaa nan mooy baat bi loolu nag du ab yàq du dara waxiin la aliful itlaaq lañ koy tuddee. juróom-ñaari fan yi nee na xemmem nañu nag loo ñàkk-ñàkk yitte yii moom na nga ko wër di ko woor loo ca mën a yokk nag baax na boo ko bëggee takk dag naan weeru tamxarit am na ci ñetti fan yu baax a woor lool mooy ban buñ ca amee ñetti fan ak buñ ca amee juróom-ñeenti fan ak buñ ca amee fukki fan buñ ci amee juróom-ñeenti fan ak fukki fan moom mooy taasuwaa asura dana ci ñëwaat kon ñetti fan a ngi noonu nga dem ci weeru tabaski am nga ca ban weeru tabaski am nga ca juróom-ñetteel ba mu yow mu tarwiya am nga ci juróom-ñeenteel ba mu yow mu arafa kon juróomi ngi noonu mu des ñaari nag mooy kazu rajab ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab ak ban ak ñaar fukki fan ak juróom ci weeru digg tabaski juróom-ñaari fan yaa ngi noonu nga di leen woor fa kullu man képp koo xam ne yedoomu dana sax fi sawmihaa ci seenu koor ñoom juróom-ñaari fan yii fa sa yanaalu xal set naa am mooy dina ami kullama yaroomu lépp lu muy sàkku di ko wut ci toyaaba képp ku leen woor ngir jëmmi yàlla lépp loo ca bëgg rek suñ borom nan la ko defal wanaxalu tuxal nañu sax nag anin nabi yi jële ci kañu soloo al mustafa kadi ku ñu tànn mu yonante muhammad sallallahu alayhi wa sallam salla yàlla na dolli xéewal alayhi ci moom kan moo koy def mu ne man yàlla mi nga xam ne hadaahu moo ko jubal moo ko gindi wastafa ba rabbi tànn ko jële nañ ci moom laha ñeel fan yooyu fadaila ay ngëneel yoo xam ne ajaz naa lottu nanu sax alaana léegi nii an addiha walis lim ko wala seenug lim seenug wàññi huna fii kon daal farum na nga saa ko idmaanan ak saxal mooy saxal bis yooyu nga di leen woor rek waaye rek boo koy idmaana lañ bind waaye idmaanan ak saxal jëlee nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ci ay ngëneel maanaam yow mu arafa yonante bi wax na ci ay ngëneel yu bare taasuwaa ak aasuwara ak bis yooyu ak yow mu tarwiya yooyu yëpp ay koori sunna la waaye nag nee na mënumaa nekk nag di tudd ngëneel ya ca nekk yow daal woor ko rek te saxal ko rek war a xëboo xemmeem loo nañu ñoom borom xam-xam yi de fii sardi shahri rajabi ci màng weeru rajab màng mooy nga wóor lépp tàmbalee ca bopp ba ca mujj ga wa misluhu am kemam la muharramun weeru tamxarit fal targhib na nga xemmem wa tisxu dil xijjati ak juróom-ñeenti fani zil xijja bul wax juróom-ñeenteel nag déedéet bañ jàngoon moom ku juróom-ñeenteel ñu ngi taa'un li zil xijjati taa'un ab juróom-ñeenteel waaye fii nag lu mu wax tisxu dil xijjati juróom-ñeenti fan ya maanaam weeru tabaski buñ ne weer wi feeñ na rek nga tàmbalee woor bañ na suba la tabaski xam ne juróom-ñeenti fan yépp ngay woor aydan ba tey wakasaa ni ki noonu jamiu shaabaan mboolem weeru baraxlu faraax yi na nga sàmm al maqasa jàppuwaay ba na nga bàyyi xel waxi borom xam-xam yu dëgër ya nga di ca jàpp
yii nag moom ay fan yu bari la maanaam weeru rajab nga wóor lépp, weeru muharram boo ko mënee wóoral lépp, weeru tabaski bu weeru feeñee ñu ne suba la tabaski rek nga tàmbalee woor, bu weeru feeñee ñu ne suba la weeru tabaski dugg laa bëgg a wax, maanaam weer wi feeñ na ñu ne suba la weeru tabaski, suba la benn nga tàmbale bañ na suba la tabaski. nga bàyyi xel nag li mu wax ne nga woor juróom-ñeenteelu fanu tabaski, loolu mooy yow mu asura. dañoo werante nag ndax kenn ku nekk da ngay woor ab juróom-ñeenteel ci weeru tabaski. sëñ bi moom loolu la indi fii taa'un li sil hijjati, nga ne foo mën a nekk ci adduna bi daal buñ ne weeru tabaski feeñ na ngay wàññi tey la benn fanu tabaski, tey la ñaar, bañ ne tey la suba la juróom-ñeenteel nga fanaanoo yéene nga woor. am ñu ne déedéet yow daal da ngay xaar bis bu waa Màkka war a taxaw arafa rek nga woor bis booba, ndax su boobaa lay doo ko tudd yow ma arafa. ñaari wax yëpp mën naa dëgër, waaye nag boo boolee ñaari yëpp nag woor ko moom mu gën a mat. ndekam juróom-ñetteel ba sax daa baax a woor, boo waree juróom-ñetteel woor juróom-ñeenteel rek daanaka lépp mën naa dugg, ndax waa Màkka bu ñuy taxaw arafa mën naa nekk sa bisu tabaski nag bu fekkee yaa leen njëkk a gis weer wi te bisu tabaski deesu ko woor. waxalaa kullin waram xam-xam andi nañ ci ay ak wuute, kon loo ca def te yéene ko rek mu baax. kon yii moom nga màng ko. kon daal weeru rajab boo ko mënee nga woor lépp, weeru muharram boo ko mënee nga woor lépp, juróom-ñeenti fan yi tabaski yépp nga woor leen, boo ko mënee mboolem saabaan. sunu yaay ju baax jële nekk ci kër ga moom da koy def ndeysaan, woor rajab ndeysaan, woor baraxlu, weeru koor gi ñëwee mu woor ko ba noppi bu weeru koor jeexee dana gunge ma ko yàlla yokk weer ndeysaan. wattafaqu dëppoo nanu ñoom boroom xam-xam yi fii fadli ashuraa ci ngëneelul ashura te moo di fukkeel ci weeru tamxarit wala fi di ko wax tam ñarit, alal la si ca bis ba nga xamee ne yuddaa dañ koy woowe bi taasuwaa ci taasuwaa te moo di 9e, moo di bisu tamxarit bi ci boppam, bis bi njóobeen di lekk cere yi. lu tax ñu ne bee moo gën? ñu ne li kawnihi ngir ak nekkam ak sara di ëpp minhu ci moom ajran ci ab yool. kon nag fa asbitan na nga saxal yow waa ji sawmal jamii woor mboole seen ñoom ñaar ñëpp addahra diirub jamono. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sunnaal sunu su dëgër ñi woor ashura te moo di li olof yi tuddee tam ñarit, mooy bu njóobee ni lekkee cere ji ba xëy suba. yonent bi dafa ñëwoon madinatul munawwara nee ñu mu fekk yahoodi di feetu aka woor, mu ne lu ngeen xewle ñu ne ko fukkeelu fan ci weeru tam xarit sunu waaja muy Muusa alayhi salaam da caa amoon victoire bu rëy ci kaw Firawna, moo tax heure bu dellu see ñu koy feetu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñun jullit ñi de ñoo leen gën a yey fuuf ci Muusa moom yi ngeen di wax, waaye yonent bi bàyyee leen feet ga nag ak mbumbaay ga, moom mu jël nag la ci am solo te moo di koor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woor digal saxaaba yi ñu woor. bi yahoodi gisee lool nag daane Muhammad day toppandoo sunu diina ji. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la in baqiitu ila qaabilin la asuumanna taasi'a, su ma fi yàlla bàyyee ba déwén dama ci boole di woor juróom-ñeenteel. nee ñu nag fekkewu fi déwén, waaye sunna la ndax yéene woon na ko. kon lii mu andi woor ñaari bis yii. kon nag bis bi nga xam ne moom jotoon na koo woor ba digal saxaaba yi, ñu ne moo ëpp tuyaaba bi mu yéene te jotu koo def, moo ko ëpp tuyaaba. loolu la boroom xam-xam yi saxal. kon taasuwaa baatub arab la, mooy ab juróom-ñeenteel, mooy juróom-ñeenteel ci weeru tam xarit. ashura mooy fukkeel ba. waaye yow booleel ñaar yépp di ko woor rek. wa asbatu saxal nañu ñoom boroom xam-xam yi ashiyaa ay mbir fii ci bis bi muy ashura tunxalu yoo xam ne dees na ko tuxale an sayyidil anaami jële ko ci sangub mbindeef yépp. fal tastaamilu na ngeen ko sàkkoo jëfe, na ngeen koy jëfe. salla yàlla na dolli xéewal wa sallamata dollee wóolu kan moo koy def? af samadu yàlla mii ka ñu jëmale aajo ya alayhi ci yonant bi, wal aali ak ñoñña, wa sahbi ak saxaaba ya, wa man ak ña nga xam ne xad urshidu jubalees na leen, ak képp ko xam tegu na ci yoonu njub rek. mu ne boroom xam-xam tudd nañ ay mbir yoo xam ne nee ñu sopp nañ ku ko def ci bisub tam ñarit boobu. ay mbir yooyee nag am na ca yooyu toxal nañ ko moom ay xadis yu wér yu jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. am na ca yoo xam ne nag gisuñ ci xadis, am na ci yoo xam ne tamit am na ay xadis, waaye xadis ya ñay saytu xadis nee ñu wérut xadis ya wérut.
ñaar moom am na ay xadis. bu njëkk bi mooy di koor bisu tam ñarit nga woor ko te moo di Ashura wax naa ko léegi am na xadis yu wér. ba ca tegu nag moo di nga soppi ab reer maanaam nga toggal sa njaboot reer bu neex loolu am na ci xadis yu wérut am na ci ay coow ci diggante borom xam-xam yi waaye nag am na xadis bu wér lu mel ne hadiis Umar ibn al-Khattab ne képp koo xam ne dafa yaatal ak njabootam ci ab reer ci bis boobu te moo di bisu tam xarit ga ci guddi ga lay doon comme ni ko Sénégal baa ko defee nga soppi ab reer nee na yàlla dana yaatal sa wërsëg. te it loolu moom alxuraan sax da koo saxal ndax sunu boroom li mu wax ci alxuraan ne lépp lu ngeen dépensé te yàlla tax yàlla da leen koy fulal loola kon li ngay dépensé ci njaboot gi loola yàllaa tax moo tax yow góor gi booy joxe dépense bu mu la metti loolu lépp sarax la loolu lépp dépense la. wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu noonu la ko war sa di jànge lépp lu ngeen joxe ngir yàlla rek yàlla da leen koy wottal ndax moom mooy ki dàq wërsëgal ñépp. ñaar yii nag moom am na ay tegtal yu wér yu bokkut ak ñaar yii nag boroom xam-xam danañ koy tudd ak di ko indi seeni téere sëñ Tuubaa foofu la ko jële lii du waxe sëñ Tuubaa da koo tuxal rek boo demee ci téere ya nga xam ñoo fi jiitu sëñ bi da nga ko jay fekk. moo tax xàmme waxi sëriñ bi ak li nga xam ne sëriñ bi da koo tuxal rek ay borom xam-xam la ñoo mu ñëw andi ko ay waxam mooy lu mel ne xasiida yi nga xam ne moom moo ko wax waxi boppam la jëlewu ko ci kenn bu dee ci xam-xam nag day fekk li borom xam bind mu ñëw andi tënkal la ko rek mi ngi noonu. ya ca des lu mel ne sangu baag saraxe lewe nangam ya da nga fekk ci téere yi ñu bind ko yenn téere boo demee ci sarxu xalil mawaahibul jalil wala ad dasuuqi da nga ko ja fekk yu bari dañ koy daayifal nag di wax ne yii moom wérut noonu da ënd nañu maanaam wérul ci xadis gis ñu benn tegtalam yàlla xam. kon am na ay mbir yoo xam ne saxal nañ ko mbir yooyeen moom am na yu ñu ca tuxal ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ni ko sëñ bi waxee am na ci yoo xam ne gisaguñ tegtalam bala xadis yaay ñëw di ko andi dañ na du xadis yu wér ay munkar la ak i mawduwaat wa ala kullin nee na sawmun koor salaatun jullig naafila loo ca jàng nag baax na doon da nga gis ñu naan ku ca jàng nangam waaye loo ca jàng rek baax na silatun jokk mbokk wa guslun ak sangu sadaqatun saraxe taqlimu gufrin leewi ay wex kuxlu tusngalu iyaadatul maridi seeti aji tawat zawru aalimin siyaare aji xam buy jëfe xam-xamam ndax bu ko jëfewut daa nekkul borom xam-xam aslan wa masxu rasin ak laal ab bopp li yatimin ñeel ab jirim saalimin bu ecci mucc ci kéefër sopp na ca xiraatul ixlaas yi jàng saarul ixlaas alfan junni wa sabata ta sax na tamit ci xadis tawsiuna sunug yaatal alal iyaali ci njaboot gi bay fukk ak ñaari ngi nii yoo xam ne wafat dikk na fukk ak ñaari ngi nii yoo xam ne wafat dikk na naka noonu boo demee ca sarxu xalil mawaahibul jalil ak yépp da nga ko cay fekk fi yawmi ashuraa asrun yattasil bi hasnataani wala naani laha fadlun nuqil moom it dafa limaat lii rek waaye boo xoolee sarxu yi nag yu bare bare dala koy dàqal mooy li ma doon wax léegi nii da ngay fekk mu ne la nag am na nag ñu ne na nga ca tusngalu ndax boo ca tusngaloo doo amati feebaru bët nangam loolu ba mu ko nettale woon dana waqaala xaakim mi nettali xadis bi nee na innahu munkar xadis bu lënt la bu kenn xamut ibnu xajar nee na huwa mawdu xadis la bu ñu sos waaw ibnul jawsi da ko indi ca téeram bu boole ko ca xadis yee ñu sos indi ko ca xaakim nee na mi nettali at nee na wal iktixaalu yawma ashura lam yarid an nabi salaam maanaam nee na di tusngalu ci bisu tam ñarit bi nee loolu dara bàyyi ko ci yonante bi moom da caa boole sax da huwa bidaatun ibtadaa xatalatu xuseyni bidaa la boo xam ne ña rayoon Useynu ñoo ko sos daanaka nag moo ko yee ci des yëpp daanaka yu mel nii la ci borom xam-xam wax ngir bëgg a gàttal lii nag dañ koy leeral ci anamub xam-xam rek la ni sëñ moom da koo tuxal rek da koo tuxal kon lu mu wax nee na nga woor ca bu njóobeen lekkee cere ji ba xëy suba bis bu baax naa woor naka noonu jullig naafila jokk mbokk sangu comme ni ñuy sangoo janaba saraxe leewi ay we tusngalu seeti tusngalu lu ñuy def ci ay bët la seeti ku feebar siyaare borom xam-xam buy jëfe
raay boppub jirim kan mooy jirim mooy ku baayam faatu fekk mu nekk gone kon bu baayam faatoo fekk mu nekk mag nekk mukallaf kooku du jirim bu yaayam faatoot day su ko tuddee jirim raay boppum jirim nag mooy ñeewantu ko yëkkati dara jox ko rek ñeewantu ko waaw fàttali ko ne kii de moo ne amoon na baay ba dem man mii de yàlla mën na maa def ni moom mooy lan yàlla faat la nga bàyyi fi ay gone yooyu ñooy nekk ay jirim nga fàttali ko loolu tax nga dimbali ko ndax baayam moo ko daa dundal xam nga kii yaayam faatu yaayam daa ko dundal da ko daa toppatoo waaye dund gi baayam la war wa alal mawludi lahu rizquhunna baay ja la dund war naka noonu jàng ci ixlaas junni nettali nañ ko ca yaatal sunu njaboot ci soppi ab reer ci ko man amaa li ñuy togg mooy xeetu cere néew yi rek faawu na nekk cere xëy na loolu mbiri aada la waaye loo ca def lu gën a mën a bégal njaboot gi rek dafa naa njaboot gi léegi moom daanaka yeneen bu dee njóobee ni ay ginaar loolu moo leen gënal ay cere kon ku nekk daal la nga man rek nga jàpp ne lii boo ko defee dana soppi reer dana neex sa njaboot nga def loola kon fukk ak ñaar la mu ne wal xusu sangu fii ca bis booba xiila gis nga Sëñ Tuubaa ni muy waxe xiila nee nañu ñi jàng na xam nañ booy nettali dara ne nee nañu dañuy firi na wax ji kat ku ko toppatoo mën naa nga gis ci leneen ñu ko weddi wala ñoo ne saxut xiila nee nañu du wax ju wóor waaw boo demoon police wax sa wax ba noppi ñu ne la nanga daa moom de dañ na rek nangam dañ naa la sëñ bi yow sa wax ji dara wóor nee nañ rek da nga naan diwoo wax kay xiila nee nañu yen fii dana dàq sa xaman ak ràgg te noonu la demee boo demee borom xamee dañuy wax ne du xadis bu wér wal iktihaalu tusngalu fii ca bis ba yedd waxu day jeñ al ama ngumba wax naa ko léegi nee ñu day dàq ngumba tawsi'una sunug yaatal gis nga fii nag néewut xiila tawsi'una sunug yaatal fii ci bis bi alal xiyaal ci njaboot ga moom dana rek yesiduna danañu dolli gis nga yesiduna dananu dolli arisqa wërsëg bi isnil waali ci ndigalul yàlla muy kilifa ga gis nga nee na nettali nee nañu rek ku ci sangu dalay dàqal feebar ku ci tusngalu mu dàqal ak ngumba yooyu bu ci nekk am na ay xadis yu ñu ca tudd waaye waroom ñeex gëstu xadis nee ñu du ay xadis sax nag yaatal sax njaboot nag kooku moom nee na dana dolli wërsëg amul werante ay waroom xam-xam ku ñu tuddee Ibnu Saïd ak ñu bari ne ñoom loolu dañ koo jar ba gis ne rek lu wér la summa li ashura topp ñeel na ashura ashiyaun ay mbir yoo xam ne ashiyaun ay mbir tura yoo xam ne dees na ko gis maxsuusa yu di yuñ ko jagleel bihaa ca moom rabaaxa nga xam ne nettali na leen man dara ko xam nee na Ashura nag am na ay xew-xew yu ca amoon yoo xam ne waroom xam-xami taarix yi andi nañ ko am na ñenn nag ñoo xam ne am na yuñ ca dindi am na yuñ ca dindiwut boroom xam-xami taarix yi nettali nañu ne Ashura ay événement yu bari yoo xam ne ay bégte la xewoon na ci Ashura nga ne yépp da caa tombe yàlla moo ko ci xewal kon loola dana tegtal ngëneel lu ci nekk maanaam bis boo xam ne nit ñu baax ñëpp ku ci nekk yàlla da ko ci defal victoire fa fiihi ci moom bis boobu yi di Ashura taaba la jéggal rabbuna sunu boroom ala abi basharihi ci bàyyi mbindeefam yi kooku mu ne aadama te mooy aadama awwalin nabi kay njëlbeenul ku ñu solo njëlbeenul yonant wastawat ta teer na temm na as-safinatu gaalug noohin ga almaaluma ne gadi gu ñu xam fii ca bis boobee alal juudi ca doj wa mustaqima muy aji jub nee ci yow mu Ashura aadama ba mu lekkee ca garab ga di jooy di jéggalu yàlla ci la ko yàlla jéggale xam nga loolu xéewal la ca bis booba tamit yonentu yàlla nuuxin ba mu deferee gaalam nga wasna'il fulk gaa yi di ko reetaan te yàlla taw bu bari boobee lépp gaal ga mënta teer nekk ci ndox mi ci la yàlla ñeesale ndox mi gaal ga teer nag ñu daal di wàccaat tàmbalee dundaat ndax gaal xam nga kenn mënu ca dëkk nag nee na ca la xewoon nee ñu ca boori Turki la yëf yu mel noonu amoon wa fiihi ci bis bi tamit nekk na ca falqu bahrihi xaru géejam ga moom yàlla li Muusa ñeel Muusa kon yàlla moo xar géej gi Muusa moom yoonam nekku ci dafa def lañ ko sant rek dafa dóor yat wi waak saa niki nii walida jurees na fii ci bis bi Isa yonante yàlla Isa Muusa ba ko Firawna yi dàq mu ñëw ba ca géej ga gaa yi ne ko inna la mudrakun gaa yi danañu jàpp de mu ne kàlla mukk ñoom dañoo bari tawxiid mukk yàlla ngi ànd ak man la ko yàlla wax jëlal saydu nga dóor ko ci géej gi mu dóor mu daal di xar ba mu duggee Firawna ñëw dugg mu daal di lap dana ko wax léegi ci kanam nee ñu ci yow mu Ashura gis nga moo tax man la yëhoode dañ ko doon màggal ne dañ ci amoon ndam dañ cee toroxal na seen noonu ca bis boobu nee ñu ci la yonent yàlla Isa gane jamono moo tax lii ñuy feetu chrétiens yi di ko feetu ñëpp xam nañ ne du
nekkul na ci la Isa juddu woon loolu man ñoom ñoo ko ci indi rek waaye nekku ci wa fii ci bis boobu ba léegi nag nekk na ci igraaxun ak labal li firawna ñeel firawna wax naa ko léegi kon loolu victoire la saay-saay bu toll noonu bis bi mu dee xéewal la ndax da doon toroxal nit ñi ak di leen génn ci jaamu yàlla kasaa ni ki noonu tamit xewoon na ci bis bi xuruuju yunus ak génnuk yonent yàlla yunus minal xuuti ca jën wa xusan na nga ko jàpp suma taaba topp mu jéggal alayhi ci moom yunus rabbuna sunu borom alxalim kay ajalewat fii ca bis boobee bokk na ci événement yi ca xewoon nee ñu yonentu yàlla yunus ba ko yàlla yónnee ci nit ña mu dem woo leen ba sonn nit ña dëgër bopp mu mer ndeysaan loolu mer ngir yàlla la léeg-léeg nga mere nit ki ngir da nga koo digal julli ba sonn mu bañ léeg-léeg nga mere sa soxna ndax da ngaa seetlu dafa fonkut julli wala dafa fonkut nàngam loolu mer ngir yàlla la lu baax la waaye nag booba daa waroon toog diglu ndigalal yàlla laaj ko nu may def waaye daa mer dugg ca gaal ga ne ñu ne gaal gi day dafa sëf lu ëpp faaw ñu wàññi kenn am na ñu ne dañe dafa am jaam bu fi daw sangam kuy moy yàlla nar a suuxal gaal kon faaw ñu dindi kooka ñu tegoo ay bant heure bu ñu tegee mu dal ci yunus am na ñu ne moom nag moo wàccal boppam du daanu ci ndox mi am na ñu ne dañ koo sànni ca ndox ma yàlla yebal jën wa ne ko mu wann ko te bu mu ko def ak dund nag na ko dencal foofa rek waaw faltaqamahu lxuutu wa huwa mulim jënoo wann ko fekk ndeysaan booba ku ñu yedd la nag ndax xam ne def na lu mu war a def mu nekk ca biir jën wa naan laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin waaw maa ngi sàbbaal yàlla tey wax ne amul benn buur bu dul moom te dëgg-dëgg nag nangu naa ne li ma def njuumte la suñ borom daal koy génn ci jën wa ne baat yooyu muy wax de bu fekkutoo ne baat yooyu la nekk ci biir jën wa di ko wax ca biiru jën wa laa koy bàyyi ba keroog may dekkal jaam ñi falawla annahu kaana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yubaxasuun ndeysaan moo tax dañuy wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin képp ku am ay jafe-jafe wala nga am ay xat-xat dee ko faral di wax suñu borom dañ la wuññil yooya kon suñu borom da koo génne fa nabaznaahu bil ara da koo génne jën wa géqi ko ba noppi nag jéggal ko nag njuumte loolu mu defoon suma taaba alayhi kazaaka niki noonu ci bis bi la amee woon xuruuju yuusuf ak génnuk yonentu yàlla yuusuf alkarim kay aji tedd min jubbihi ca kàmbam nga ñu ko tàbbaloon ba ka doomi bàyya bañ ko iñaanee ngir lim nekk nit ku yàlla màggal bàyyam bëgg ko lool ñu jël ko sànni ko ca teen ba daal ñëw ne seen bàyyi till gaa ko lekk na nga ko jàng ca sóotu yuusuf yàlla nettali na ko foofa ci la ko yàlla génnee foofa mooy gaa yi doon rot mu jàppale ca goj ba génn nee ñu ci bisub Aasuura la xewoon wa fii ci bis booba aydan ba tey sallama la musal moom yàlla xaliilahu xaritam ba min naarihi ca sawaraam sa fa salimata mucc yonent yàlla Ibrahima ba mu sonalee gaa yi di leen woo ci tawxiid naan leen seen xarit bi baaxut nangam dañ koy jël rek sànni ko ca sawara wa Namruud noonu bu yàlla bu mag ba waaye xamuñ ne sawara lëkkewut yàllaay lakke secret ba cay lakke yàlla moo ko ca def mi ngi noonu waaw laysa yakunu fi jamii alamin muathirun fi atharin mazal yaqin def dara mu jur dara nga naan man bi lekk suur loolu nekku ne ñam yi moo la suural wala ndox mi de secret ba yàlla moo jël secret def ko ca rek bu ko neexee mu roppi ko ngay naan ba sonto doo man bi nga sawara ba yàlla dindee secret ba rek ko yaa naaru kuuni bardan rek dafa daal di tabarkàlla la daa lakke moo dañ nee ñu ca la ko yàlla musale ci sawara wa wax wa fiihi ci bis boobu tamit amoon na ci rafxu zil uliya yëkkati borom kawe ya kanda idrisa yonent yàlla idris wa rafxu ruux yi ak yëkkati ruuxam nga attaqi yi bay aji set wala kay aji ragal yàlla isa yonent yàlla isa ñaar ñi yàlla yëkkati na leen bu dee yonent yàlla idris yàlla ne wa rafanaahu makaanan aliyan yëkkatil naa ko ay daraja yu kawe am na ñu ne loolu dong lay teg fii am na nag ñu ne déedéet dañ koo yëkkati moom faatuur dañ ko yëkkati mu dem ca kaw bu dee isa moom dañ ko yëkkati loolu mooy li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi doonte borom xam-xam yu mujj yi am na ñu ci indi yeneen i wax am na lan ay aaye alxuraan yu koy junj maa qataluhu maa salabuhu walakin shubbiha lahum kenn rëyu ko ñu ne isa mi ngi dund dana del siwaat suñu borom da koo yëkkati dañ koy wax ruuxullaahi doonte ñëpp ruuxullaahi la maanaam ñun ñëpp suñu ruux yi yàllaa ko yore yàlla ñu ko defal rek yàlla ñu ko abal bu ko neexee jël ko moom dëgg la ruuxam moom it noonu la waaye nag dafa judd nag te jaarul fi nit ñi di jaar mooy am ñaari waajur moo tax ñu de ko waay ruuxullaahi ndeysaan
waxuñ nag mooy ruuxu jëm, waxuñ ne yàlla ci boppam ruux ga muy dunde yàlla sax dundul ci ak ruux, waaye am na ñoo xam ne boo moytul seen dégg dana yàqu. ñu defe ne yàlla daa am ruux gu muy dunde ruux googa nag yàlla da koy jël defal ko Isaa. déedéet, ruuxul lay mooy ruux goo xam ne yàllaa ko moom jox ko loolu rek la. yàllaa ko moom jox ko léeg-léeg nga dégg ñu ne malaaka yàlla da leen bind ci ak leeram, nga defe ne leeru ko yàlla ci boppam maanaam leeru jëmmi yàlla. déedéet leer goo xam ne yàllaa ko moom ni nga ne otop sëñ bi bu moom leer goo xam ne yàlla moo ko bind moom ko, yàlla daa jël leer googee bind ci malaaka yi. waaye nekku nag malaaka yi dañuy daggit ci yàlla. déedéet du noonu. akay du noonu. xalaqahum bind na leen, am na ñoo xam ne dañ ko daa firee min nóori rabbihim, loolu njuumte la, min ci leeru seen, waaye min nóorin ci ak leer rabbuhum seen, xalaqahum bind na rabbuhum seen borom min nóorin, loolu lañ ko war a jàng ngir mu gën a bañ a lëntal xel yi. wa fii ci bis boobu ay na ba taaba la jéggal rabbuna sunu borom ala daawuda ci yonent yàlla daawuda, ab yonent la, ngaafiran lahu mbir mu muy aji jéggal ko maa faala la mu defoon. yonent yàlla daawud am na njuumte bu ma defoon ca la ko yàlla jéggale. am na ñu ne rek da doon àtte ñaari nit ca inna haza axi lahu tison wa tison ba waaj a waxee ba àggal mu ne ko mu ne ka ca des yaa tooñ te dégloo pour ka ca des am na ñu ne loolu la, am na ñu ne leneen la. waxala kul xaal lam defoon ni ko sëñ bi waxee rek maa faxala la mu defoon lu mën a def daal te njuumte la woon, njuumte matit doomu aadama, yàlla ci la ko jéggale woon. yàlla xam loola nag. amma yi nga xam ne israiliyaat la, yenn téere tafsir du ko indi, loolu moom du dëgg, nekkul lu wér. ñu ngi jéggul baatu du dëgg bi sax, maanaam nekkul lu wér rek. loola nekkul lu wér mooy dañ ne ci dongaam yi mu àndaloon ay saxaabaam, moom yonent yàlla Daawud da cee gisoon koo xam dafa yor soxna su rafet, mu bëgg a jël soxna si tax mu yebal ko ci ab xare ba kooka dee ca mu donn ko. loolu nit ku baax sax du ko def, waxuntuma nag ab yonent nga xam ne moom ay jigéen ak yi daanaka mënuñu ko yëngal. gis nga yonent yàlla Yuusuf fu ne jigéen jaar na ko waaye dara. kon loolu nekkul wax ju wér, ab yonent de su ko tuumaal loola. loolu ay yëfi ñu dul jullit ñoo koy nettali rek, israiliyaat ca la bokk. ca la bokk waaw ab buur la woon, soxna su mu bëgg am mën na ko am, waaye lam defoon rek. wa fii ci bis boobu yukku saa la dee fi woddu baytuhoo néegam bi kaabaam gi alxaraam ba di bu ñu wormaal. waaw nee ñu kaaba gi ci bisu buñ tam xaritee ba xëy suba muy tam ñarit fukkeelu fan ci tabaski, fukkeelu fan ci tam xarit laa bëgg a wax, ci lañ daan dindi mbub moom mooy lu ñuul loolu dindi ko, rabbaat beneen bu yees defal ko. léegi nag dégg naa defatuñ ko, léegi ci tabaski lañ koy def wala ci yeneen i jamono, waaye nee ñu loolu daana am. yàlla xam. alayhim yàlla na nekk ci ñoom yonent yépp ma tudd asalaatu dollik teral, wasalaamu ak lan, wasalaamu ak dollik wóolu. koor nag mooy lan, moom la sëñ bi di ñëw dëgg-dëggi koor lañ jublu ca biir. koor ci sharia moom xam nañ ko, ñe koor ci sharia mooy attey zahir yi nga xam ne mooy nit ki li tàmbalee ca fajar ga ba bi jant bi sooyee du lekk du naan du def luy yàq koor. loolu ku ko def rek ci sharia moom dañuy jàpp ne kooka woor na. mu des nag koor ci baatin, ci xaqiiqa, mooy dañuy xam ne koor ragal yàlla moo tax ñu dela woor loo la'allakum tattaquun. kon jubluwuñu rek nga xiifal sa bopp bañ a lekk bañ a naan kese noonu, déedéet, waaye ak tàggatu la goo xam ne boo ca jógee da nga cey jële la ñuy tudde ak ragal yàlla. moo tax boo wooree dañuy bëgg nag sa cër yi day woor, sa xel mi sax nga góorgóorlu ci ba la ca mën a woor, waaye boo wooree tamit nga bañ a jàpp na rek dañ lay teg aw mettit comme ni ko ñenn ñi defee bu weeru koor ñëwee dañuy sikkal weeru koor daa def nangam nga xam ne ñoom coono lañ ko jàppee rek jeex na nga xam ne moom duñ ca amee dara, lañ ci yàlla musal. waaye nga jàpp ne ab entraînement tàggatu la boo xam ne dañ la koy def loo ngir mu am lum jur nga xam ne loolu lay doon. loolu la sëñ bi di jàngale fii kon ci wàllu tasawuf, te noonu la ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. nee na summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adami al akli faqat la taghtarir. summa siyaamu topp koor nag, summa siyaamu topp dëggi koor, fantabih na nga yeewu, lam yanxasir ne tënkuwut rek fi adamil akli ci ñàkkalekk faxat képp dong, laa taghtarir bul woru ci loolu.
bul defe ne koor mooy xiifal bañ a lekk bañ a naan rek déedéet. fa rubba saimin barihaana aji woor ma al jamaati ànd ak mbooloo ma buñ ko ma asoon loolu lay doon ngay way wee tax ma al jamaa ànd ak mbooloo ma laysa lahu te amut fiihi ca koor ga siwal majaati lu dul ab xiif nee na bari na koo xam ne ànd naa gaa yi nii rek woor ñu ne woor naa mu ne woor naa ba dog jot mu teg ndogom lu bari di dogu waaye kooka ca dëgg-dëgg li ñu tuddee greffe de la faim la doon def maanaam da doon xiifal waaye wóorut ndax lan moom dafa jàpp ne woor mooy xiifal fekk woor ëpp na loola lii nag sëñ bi wax ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis. yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne barihaana aji woor joo xam ne amul ca koor ga lu dul xiif ak mar lu dul xiif ak mar. lan moo waral loolu mu amul ca koor ga lu dul xiif ak mar moo di dafa yem ca xiifal waaye nag lañ bëggoon ca koor ga nag mooy mu jële ci ak ragal yàlla loola de tabarkàlla moom la defut al-Buxaari yu nee na yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na man lam yadaa xawla zuuri wala amala bih wal jahla fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabahu aw kama xaal. nee na koo xam ne yaa ngi woor bu noppi bàyyi nga lekk bàyyi nga naan waaye nag yaa ngi ca la ñu tudde dàq koor yaa ngi ca géej ga yaa ngi ca carte yaa ngi def nangam yaa ngi naan damay passe temps damay def nangam nga ne ji moo def dara luy dundal sa xol ci njàng mu alxuraan ak nangam nee na yàlla amul soxla ci googu koor kooku bàyyi gam bàyyi lekk ak naan yàlla nee na kooku moom loolu amu ca soxla kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nettali xadis boobu. ana beneen boo xam ne nii la ko waxee mooy rubba saimin laysa lahu fihi siwal majaa bari an aji woor joo xam ne xiif rek la def aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne ko kon nu ñuy woore ba mën a am tuyaaba mu ne fa sawmu dëgg-dëggi koor an yasuuma mooy bu wooree kullu udwin cër bu nekk an kulli ma bàyyi lépp loo xam ne mooy walis lépp loo xam ne yufdi dana yóbbu fatan nit ki li sahwi jëm ci njuumte fatan cem si nee na dëgg-dëggi koor mooy sa cër yépp day woor bët bi day woor ci xool lu xaraam noppi bi woor ci dégg lu xaraam tànk yi woor ci dox jëm foo xam ne yiw nekku ca sa gémmiñ gi woor ci jëw woor ci tudd deru jàmbur woor ci xaste woor ci nàngam waaye woor ba noppi nag nekk ci réseaux sociaux yi nekk ci deri jàmbur yi kooku amul njariñ kon cër bu nekk day woor nee na koor daal mooy cër bu nekk ci yow day woor du def lenn loo xam ne da koy yóbboo mu am ca bàkkaar wala mu yóbbu ko ci njuumte. am sik na nga téye na nga jàpp lañ ko firee waaye mooy na nga téye rek na nga téye sa bopp anin nadari walis di xool lil xaraam yi jëm ci lu xaraam loolu moom boo waree boo wóoroo sax nag boo wóorut waaye boo waree moo ci raw wal mashi ak dox jëm ci lu xaraam wa sam'i ak déglu jëm ci lu xaraam maal kalaami ànd ak wax lu xaraam lii boo wóorut dañ la ko tere woon boo wooree nag xool loo xam ne araamut sax waaye amul njariñ waaw kay kooku moo cay dugg dox jëm ci loo xam ne araamut waaye dafa dala dul jural tuyaaba wala di déglu loo xam ne araamut waaye dala dul jural tuyaaba naka noonu di ca wax naka noonu tabaarkàlla yéen la jàngaloon ca gaaw a dog yéex a xëdd ak nangam yooyu day dugg fii ndeysaan day dugg fii wa kulli fikratin ak bépp xalaat radiyatin buy aji ñaaw buy aji bon buy aji yées kama am sakta ni nga bàyyee mooy ni nga téye sa bopp rek ni nga bàyyee anil akli walis lekk wa shurbin ak naan ulima xamees na ko ni nga bàyyee lekk bàyyi naan noonu ngay góorgóoroo ba sa xalaat bu bon sax ngay jéem a xeex ak sa xel ba doo ko xalaat naka doon sa bët ak sa làmmiñ leen lu ci nekk ni nga bàyyee lekk ak naan noonu ngay sàmmee cër yi ñoom it dañoo war a woor su ko defee ñu doog koy tudde nag koor gu wér nga war nga ci zahir sharia war nga ci baatin yàlla doog koy nangu. wala tukathir bul baril as-suxuura
xëdd ga wal futuura ak dogga waaw bul ko baril mumtali al batni mbir mu ngay aji feesal biir fa tuxrama ci sabab sootee ba def na la xañ al ujura mboolem yool yi da ci def alif ak laam mboolem yool yi nee na boo waree ba xëdd jotit jàppal ne xëdd ndëgër laay rek la sunna rek la sooy def waaye jubluwuñ ci la ngay xëdd mel ne ku nekk ci aw xew ku nekk bu demee ci kër njóobee di noonu lay def mu ñuy xëdd kiimaan lay doon waaw day doy waar lool. naka noonu booy dog lii moom xam naa ne bu dee ci fii suñ réew mi doy na waar bu ñuy ndogu lu ne da nga ko indi loo romb jënd loo romb rek indi lu ne lekk fee mburu jóge ca nangam jóge fee lekk laa ñu tegal la salaat lekk defaat nangam doo bëgg a reer nga tëdd nelaw daanaka 4 heures nag nga loolu kenn xamut lu mu doon. li nekkoon yoon mooy koor dépasse daa war a wàññiku waaye fii koor dépasse day yokk loolu lépp ñàkk a tegu ci lislaam fekkoon teg nañ ko ci dëgg ni lislaam bëggee kon lekk gu bari gi moom la lislaam di bañ. ndeke ba yow da nga daa xëy suba joxe ndékki joxe añ joxe reer léegi nag dara amatul lu dul lekk guddi buñ ko organisé woon fexe ba bu dog jotee nga fexe ba mos dara tàngal sa biir dëgëral dara sa biir daal di xaar reer mu jeex boo yeewa xëdd daal di indi sunna sa kon da nga am wér gu yaram da nga am tuyaaba waaye sa dépasse dana wàññi ko waaye fii koor bu ñëwee nit ñi dañuy gën a yokk seen dépasse day gën a metti ci ñoom day metti lool sax ci ñoom lépp day yokk ndax lan dañuy bëgg la leen faatuñ ci bëccëg gi ñu la baatal ko ndékki lañ joxe wutoon dañ koy bëgg a dugalaat ci ndogu li reer ba nga xam ne añ ba nga xam ne tëboon nañ ko dañ koy bëgg a dugalaat nga xam ne lépp dañ sarse guddi gi ba mu fees dell guddi daa gàtt xeetu mburu yépp bu ci nekk da nga ci wut benn xeetu yi ñuy naan ak lu mën a doon nga indi dajale ko ak su nga suukar si lépp dajaloo wax dëgg yàlla loolu doy na waar kon ñàkk topp diine gis nga dafa metti da ngay ñàkk sa xaalis ba noppi ñàkk sa toyaaba ba noppi boole ci ñàkk ci sa wér-gu-yaram kon loola baaxut nee na bul baril ab dog ak xëdd feesal sa biir lool boo ko defee benn toyaaba doo ko am benn toyaaba wa kullu man képp koo xam ne am la feesal na batnahu biiram ba taaman waaw buñ ko maasoon bu doon par benn taaman lay doon ci aw ñam waaye wewee tax mu def taam du yàq du dara nag nii la ko war a defee waaye da nga koy xamee noonu ci wàllu naxu képp koo xam ne feesal na biiram ba taaman ci aw ñam wa aksara mu daal di baril ashurba naan alayhi ci moom wal manaam ak nelaw ya fa innahu naka moom waajoo ji njóobin boobu istawa yemoona mahal bahimati ànd ak bahima yi rek is ngir faatuhu raw na ko xayrun kathirun yiwu bari fa tawaa te mu alku ci aka dëppoog li ñu def nee na képp koo xam ne dangaa woor ba dog jot nga feesal sa biir bi lool ñam wane nga dugal ko ca xeeti naan gu ci nekk nga indi ko waaw naan gu bulaat gu soo nag lu ne la ñuy dajale indi ko lekk gu ne la ñuy dajale waaw nee na kooku bu noppee moom xam nga daal di xaw a gëmmentoo ci tegu cër yi moom boo duyee biir ba mu fees dell dallu rek la ñuy bëgg boo dalloo julligee moom boo wëttandiku da nga ko yeex a def lool wala boo koy def da ngay tàyyeel ba doo teewlu daanaka da nga koy këpp-këppal daal fay jóge naafila moom waxatoo ko mukk ndax bu ñuy doog a dugg ci koor gi ñëpp doomu jumaa ja day fees jàkkay nit ñi ngay nangam abaaye yi jar socc yi waaye may leen tuuti rek fukki fan tuuti rek ndeysaan ñu génn ci ba mu jeex tàkk kon koo xam dafa feesal sa biir ci lekk ak naan ak i nelaw nga bëccëg gi am na ñoo xam ne koor gi lépp dañuy nelaw nga ne julli fajar sax duñ ko def julli fajar sarale nelaw waaw bu ñu yeewoo daal di xaw a kii daal di tëddaat liñ ci jublu mooy waxtu wi gàtt te dañoo bëggoon waxtu wi nga fi duy ko ak jaamu yàlla ak jaamu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne weeru koor weeru njéggal la képp koo xam ne yor nga ay bàkkaar nga dugg weeru koor ba génn bàkkaare des ak yow nee na loolu mandargam texee di la wax dëgg yàlla mandargam texee di la mooy koo xam ne jox nañ la mboolem lu mën a fóot ay yére saaboog omoog eau de javel ak lépp nangam nga yor ay yére yoo xam boo ko ca xoojee def ko ci kii bi mu set nga lànk bañ koo fóot waaw kooku moom doy na waar weeru koor noonu la mel ci wàllu fóot ay bàkkaar ba mu set waaye noonu dañ koy pastaat nelaw ba kenn xamut lu mu doon ngir bëgg waxtu wi gàtt kon nee na kooku moog bàyyi ma yi ñoo yam ndax bàyyi ma moom loolu mooy liggéeyam bu xiifee jéem a xool lu muy lekk
bu noppee jéem a naan ba biir bi fees dell bu noppee nag daal di goor te su boobaa nag bàyyi ma moo lay gën ndax bàyyi ma moom lool mooy mbiram moom kenn sëntu ko leneen moom loolu la xam waaye yow mi nga xam dañoo jàppoon ne nag am nga loo bëgg am nga objectif bu rëy waxumal ci àllaaxira waaye fii ci àdduna rek ku saxoo lii doo dem waxuñu maa ngi ci àllaaxira nag kon kooku mook bàyyi ma yee ñoom wut loo lekk wut loo naan daal di goor nee na ñoo yem ndax nee na mboolem tuyaaba jiñ bëggoon ci weeru koor da koy ñàkk su ko defee mu daal di alku nag mu daal di alku wa baaduhum lenn ci gaa yi waaw lenn ci gaa ñi lenn ci nit ñi njóobeen yi yakulu day lekk akalal baqora lekkiinu nag waqta futurihi ca waxtu ndogoom la wa waxtu saxara ak waxtu njël mooy waxtu xëdd xataa yakuna ba mu nekk batunuhu biiram ba saqiilan di aji diis jiddan lool fa saara mu mujj na qalbuhu xolam ba mashghulan di lu ñu gàllankoor xan dikri rabbihi walis tudd yàlla boroomam wa yaddaci te muy wootee yaay asiyaama koor ga waxoo te moom kat laa yaxwi du làq fatilan lu toll ne fatil fil xiyaami ca taxawaay ba bis penc yàlla ci yàlla musal nee na ñenn ñi bu ñuy dog wala ñu kii comme ni nag di lekk rek nga xam ne duñ bàyyi xel dañuy lump muy dem duñ bàyyi xel seen wérgu yaram duñ bàyyi xel dara bu ñuy dog ak bu ñuy xëdd tabarkàlla loola nag day yóbboo seen biir diis lool su ko defee nag tàyyeel daal leen dugg mujj ga xol ba nag day tàyyeel ci tudd yàlla lépp lu aju ci wàllu jàng alxuraan ak jàng nangam ak zikkar ak da cay tàyyeel sitaani théâtre ak dàq ko rek loolu rek la xale bay nekk passe-temps rek lay nekk ak nelaw mashqulan di lu ñu soxlaal mooy di lu ñu gàllankoor maanaam xol ba daal lu yitti woote lu jëm ci wàllu tudd yàlla te kooku kat day woote naan woor naa waaw moom mi ngi jàpp ne yow mi ngi woor te xamul ne lu toll ne fattil amu ko ca koor ga fattil jàngoon nga ko te tasur sixaar ba naqiir waxra nawaati wal fatil fi batniha yakunu may siya nabil mooy xooxu tàndarma maanaam saalu tàndarma bi am na ab xar-xar bu nekk ci digg bi xar-xar boobu am na lu mel ne ak wëñ ku xaw a weex bu sew bu ca nekk loolu ñu tuddee fattil waaye day misaal ak tuuti waaye mooy loolu mu def woor ba noppi di lump di dem rek di woote ne woor naa nee na amu ca lu toll noona ëllëg yawmal xiyaam kon nag aadana yàlla nanu musal allahu yàlla min al guruuri ci waru wa kulli ma ak lépp loo xam ne yadurru dana lore fi duhuri ci mboolem jamono yi mu ne lii de waru la ndeysaan ndax xëy suba doo lekk doo naan fekk nag am na lu yàqu ci biir jaamu yàlla nga defee ne nag yaa ngi woor boo dégg ñu naan ko aw koor yàlla dana ci faye nangam nga defee ne yow da nga am loola dem ba yawmal xiyaam fekk amoo fa dara loola waru la yàlla nañu yàlla musal ci waru mooy nga nekk ci am mbir mu baax di ca sonn lu ne nga def ko ca fekk da nga koo defiwul nañ la ko sante nga defee ne nag yaa ngi ñu ngi lay bindal tuyaaba ju dajaloo rek ndekete dara baaxu ci mi ngi mel ne kii ñaw rek te fekk fësut wëñ ga ca ginnaaw waaw di ñaw ba àggal ba mu ne xëcc rek lépp ne roteet mu geesu gis na ndekete ñëwul dara ndekete dara baaxu ci wala kuy denc dara di ko def ci mbuus gu bënn rek heure bu defee mu wadd moom xamu ci dara mais naan su ma àggee kër ga daal xam naa mbir mi dana war a bari moom àggi kër ga xool ndekete daa bënd kooku mooy waru mooy defe ne yaa ngi def lu baax ndekete dara baaxu ci am na lu yàqu ci jëf ja te yëgoo ko yàlla na ci yàlla musal wallahu a'lam. bunt bi dañ ciy jàng wàllu wird. Sëñ Tuubaa tàmbalee ko amma ida jahilta sha'na al wirdi fa'lam bi annahu azimul qasdi. amma ida jahilta bu fekkee da nga réere bu fekkee da nga xamut sha'nal wirdi mbirum wird da nga koy dégg te xamoo lu ci aju faalam na nga njëkk a xam ne bi annahu ci naka moom day azimul qasdi aji rëy aji màgg ak jublu la aji rëy maqaama la mbir mu màgg la maanaam wird mbir mu màgg la mawqi'uhu palaasam fi shar'i ci sharia min ajalli mawaqi'il qurabi mi ngi bokk ci gën gaa màggi palaasi jaamukaay yàlla yi palaasu jaamu yàlla yi xeeti jaamu yàlla yi indal kulli fa képp ku xam maanaam bu ñu doon xool palaasam ban position la am ci lislaam dañuy gis ne position bu rëy la am
waaw mawqi dañ koy firi tàbbi waayam waaye mooy place bi mu am rek, place bi mu am. ndax jaamu yàlla yi dañoo tollawut. gis nga julli moo nekk ca kaw ginnaaw tudd baati seede yi moo jël première. kon noonu la mel bu ñoo xool place am nag dañuy gis ne place bu diis la am moom werd. foofu nag dañ fee bëgg a jaare andi nag ay leeral yoo xam ne dana gën a yaatu ci mbirum werd. am na mbokk mu baax na ko yàlla yokk wér sëriñ Mamoor Amdi ca 2015 defoon na ca ab gëstu bu amul morom waay bu am solo. kon daanaka lam ca tënk ci làmmiñu arab manees na koo rek tekki manees na koo tekki ci wolof. su ko defee mboolem lu ñuy soxla lu ci ëpp rek mën na caa nekk dana yitteel xëy na. werd mbir la moo xam ne ñu bare bari dañ koo réere lu ca aju réere lu ca aju. baatu werd ci arab mi ngi firi root, maanaam dikk ca barab ba ñuy roote, dikkal am ndox ngir fas yéenee root. waaw buñ nee waradal maa mooy dikkal na ndox ma ngir root, maanaam yanoon ak paanam ñëw ngir root wala naan si na. turu yàlla yi dafa mel ne ay leer la, ay géeji leer ak géeji barke ak géeji ngërëmal sunu borom, géeji xikam, géeji xëybu lañu, géeji xëybu lañu ndeysaan ku uusuka tasqiini. kon turu yàlla yooyu muy subhaanallah muy astaghfirullah muy nangam dafa am lu muy def ci nit ci wàllu baatin. yow mi dëkk nag ne dama bëgg a root si ci turu yàlla yi ngir ma naan ca ndox moomee géej yooyee nga xam ne géej yi xekami sunu borom lañ, géej yi ngërëmi sunu borom lañ. waaw kay kon yow da ngaa root si ne nga xamee ne soxna si yor paanam dem ca teen ba wala ca géej ga wala ca rëbina ba ñëw dikkal ndox ma ngir dafa bëgg a fóot muy setal aw yaramam wala setal ay séram wala boog dafa bëgg a naan wala nàngam. ci wàllu baatu nit ki dafa soxla dunduk zahir ak dunduk baatin. boo maree da ngay naan, waaye boo maree ci leerug yàlla nag kooku moom da ngay dem ca turi sunu borom ya te alxuraan moo ci yiitu. kon wirdu loolu lay tekki ci wàllu baat bi. buñ ñëwee ci li ñu tudde istilaax nag buñ nee wird am na ñaari déggin. wird buñ ko waxee rek d'une manière générale buñ ko yaatalee noona dañ naan mooy jullit bi jël ak jaamu yàlla goo xam ne yàlla farataalu ko ci moom mu waral ko ci boppam wutal ko waxtu di ko def. jàppal loolu gépp jaamu yàlla goo xam ne jullit bi da koo jël xam na ne lii du farata waaye moom da koy dundale ay waxtoom nga sëñ bi fii da koo indi ci yi nga xam ne des ci dundal waxtu. moom mu jël ko di ci dundal waxtoom jël jaamu yàlla gu ko neex moo xam jaamu yàlla googee day koor mu ne nangam bu jot dinaa ci woor nangam xanaa moo ko tànnal boppam yàlla farataalu ko ci moom ngir bëgg a defaru. gis nga kooku ma ngay root. moo xam saraxe la bis bu nekk dinaa saraxe aw mburu wala dinaa saraxe tàndarma wala dinaa saraxe nangam kooku ma ngay root. loolu wérdu la mu farataal ko ci boppam. wala boog julli man daal guddi gu jot dinaa jóg julli juróom benn rakk wala nangam xanaa yàlla farataalu ko ci moom moo ko warlul boppam di ko def wutal ko waxtu. loola la ñuy tudde wérd. wala boog bi set dinaa jàng nangam ci alquran wala saaru nangam dinaa ko jàng nangam loola la ñuy tudde wérd d'une manière générale. bu ñu waxee wérd rek loolu lépp day dugg ci wérd. kon nekkul ne wérd yow mi wolof bi li nga ci gën a miin mooy nit yor kurusam di toccal déedéet loolu rek du wérd. loola nag dana dugg ci biir ndax bu dee daa yor kurusam farataal ci ba di wax subhanallah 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 ma ngay root ma ngay wérd ma ngay root. loola benn xaaj la ci waaye nag dafa am beneen dégg-dégg mooy wérd wi nga xam ne nag ahlu tasawuf dañ koy jëfandikoo nga xam ne sëriñ ba ci boppam day yor ay wérd wutal ko ay charte wutal ko waxtu woo ko war a def ak nangam ak nangam. ni ki ñu ne wérdu tiijaan kooku moom dafa am ay yoon wala ñu ne wérdu achachali wala ñu ne wérdul maquus loolu dafa am ay yoon. kon loola ñaari xaaj yooye nga xam ko ca. moo tax sëñ Tuubaa ci masaalik bi loolu la wax
wa xadduhu inda sawi l ifaada shay'un murattabun min al ibada fi waxtihi mu ne wérd dëgg-dëgg daal bu ñu la ko bëggee xamal bu ñu ko bëggee taarif dañ laan la rek nga jël ak jaamu yàlla goo xam ne yaa koy warlu sa bopp di ko defal sa bopp wutal ko waxtu woo koy def loolu daal boo koy mooy wérd mooy ci déggin bu njëkk bi bokkut ak wérdu tariixa nag moom kooka da ngay dem ca borom tariixa ba lam ca bind ak sart yam teg nga jëfa noonu nga koy defee waaye doo ko defee nu mu la neexe wérd nag lu am maqaama la ci waa tasawuf ndax dañ koy boole ci seeni ponk Sëñ Tuubaa bi muy lim tasawuf bi muy lim seeni usul da ko caa limaale awaluha talaasum alkitaabi wa sunnati almuxtaari di sawaabi wa tarku lahwaai wa tarku lbidaci kadaka tabjilu shuyuuxi lxushaci ru'yatu a'daarin li kulli xalqi da ca teg idaamatul wirdi li wajhil xaq yow ñu bokk tasawuf nga saxal wird da ko caa boole. jàngoon nañ ci ginnaaw it mu ne man lam yudim shay'an min al awraadi mudayi'a al waqta wala boog mudayi'a al waqti ala tamaadi fala lahu yawma yujaasi nnaasu illa garaamun wa jawan wa baasu nee na koo xam ne wutoo dara loo saxal ci wird di ko jëfandikoo waaye nga bàyyi sa waxtu woon noonu rek su dan nga di ko paasa ci cànkute nee na kooka day bis ba yàlla di fayanteeg jaam ñi dana am lu ko metti lool kon ahlu tasawuf dañ ko masa fonk dafa nekk mbir mu rëy ndax daanaka ginnaaw jaamu yàlla yi nga xam ne farata la yi ngay mottalee sa waxtu nag ba dundal waxtu wa ba sa waxtu du dem ci ak neen kon nag mi ngi noonu wérdu da caa bokk wala boog mooy wérd ci boppam sax ndax xeetu nawaafil lépp day dugg ci wérd rek bu ñu xoolee Sëñ Tuubaa mii nag moom bi muy doon ndaw ba ni màggee mësta sàggane wérd fu mu toll ci ak dundam da ko daan jëfandikoo nii mu koy digalee moom da caa jiitu ndax mi ngi njëkk a jëlee wérd ci baayam wérdul xaadir ndikam baayam xaadir la woon mu jële ko ca jëfandikoo ko loo yàgg gannaaw baat ku mu yëg ne wérdu xaadir wi am na ca ak jagle dem na ca moom ku mel ne Sëñ As Kamara mi nekkoon Ndar bi mu demee Mauritanie yeesalaat na ko ci Cheikh Sidé Baba loolu borom Ad-Dagani wax na ko Cheikh Mahamadou Diop nettali na ko ci Irwa bi boo ko jàngee waaye da ngay fekk ci ay mbindam sax mu di ko tudd am ay jamono yoo xam ne moom xaadir la woon di bind ne yaqulu ahmadu lxaqiru jidda attuubawiyu lqaadiriyu wirda bu ma saan di bind dana kii di wax day mooy ahmad mi nga xam ne ab jaam bu xeebu la di askanoo ci cosaanoo tuubaa di ci askane boppam loolu ndam lu rëy la waaye nag bu dee ci wàllu tariqa ci wérdu nag wérdu qaadir la yore booba loola ay jamono yooya la woon gannaaw ba mu jël wérd Achazali ñu ko jël neeñu ci Cheikh Baba ibnu Muhammad ibnu Hamd ci la ko jëlee gannaaw ba nag wérd wu mujjee wérd mooy wérdu Tiijaan ci ñetti xeeti wérdu yooyu wérdu Tiijaan donte neeñu ci kum ko jëlee nag taxut ñu xam ba xam kan moo ko joxoon waaye daanu ko def nga xam ne jamono yooyu ñett ñooñu la jàppoon ñuy ay sëriñam di wax mashaayiqi sayiduna al jilaani wa Chazaliyu maahu Tijaani ñoom la jàppe woon ay sëriñam marxala boobu moom la ñu tudd al marxala al jawalaaniya maanaam bi nga xam ne sëñ bi mi ngi wëndeelu di wër lépp lu mu xam ci lu baax rek day jël di ko jëfandikoo ci rafetuk njortam boo demee ca téeréem ba tudd bidaayatu suluk dafa wax ne walam azal munsu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya lu tax mu ne kay laa yadiica umri ataaba li xusni dannin qaada li ixtisaaba nee na man de bi ma xàmmee sama ndeyjoor sama càmmoñ ba léegi bi ma amee xel ba léegi nga ne xàmme naa ndeyjoor ak càmmoñ fonk lu baax ak bëgg lu baax dama ko mës a bëgg waaw damaa yeewu rek damaa gimmi rek bëgg lu baax bëgg àgg fa góor yàlla yi àgg loolu moo ma yóbbee woon képp ku ma xam ci borom xam-xam
wala muy nit ku baax ñu ne diw am na secret nangam am na wérdu nangam am na ak jagle ci nangam jóg naa sol sama daal dem seeti la ngir wuti loola am ca yéen a ju sell nag waaw képp ku ma dégg ba ci ñim xamoon ñu ne diw nit ku baax la woon waaye faatu na danaan won leen ma bàmmeelam ñu won ko bàmmeelam mu dem ziyaare ji ko képp ku mu xam rek ndax moom yàlla la bëgg moo tax képp ku mu dégg ñu ne am na dara ci yàlla rek day dem seeti ko day dem seeti ko neen loolu li ma jublu rek ngir xam ne adduna ji bàyyi sa dund ci noonu rek loola day sànk ak dund maanaam bàyyi sa dund ki wut jéem a wut dara loo jàpp loola day sànk sa dund ab jullit daa war a duy waxtoom ba mu fees dell la ma yóbboon ci gaañu baax ñooñee tamit mooy rafet njort rek rafet njort ngir bëgg ca lu baax boo demee ca irwa ak ci yeneen téere sëñ bi nee na sëriñ soosu nga xam dama daan dem di jël ci ñoom ay wérd di jël ci ñoom leneen ginnaaw ba bi ma demee nag ba àgg ca suñu borom ginnaaw bi ma demee ba gimmi ba yonante bi sallallahu alayhi wasallam tabaarkàlla yeema bu baax ginnaaw bi seetlu naa ne ñooña ma njortoon ci ñoom ne dañoo àgg ba tax ñu mën maa jox lool ginnaaw seetlu naa ne ndekete àgguñ maanaam xam naa ko maanaam mi ngi mel la yow mi xamul dara ci làkku arab nga dem ci benn waaye ñu la kii ku dégg arab la mu di la jàngal nga di ko dégg lool nga dem nangul ko lool waaye gannaaw ba nag ba nga demee ca université ba àggale sam jàng ci nga doog a xam ne man diw mii bi ma xamugul dara ni ma ko nawe woon defe na ku déggoon arab la waaye léegi nii bi ma dégg arab ba xam ko ndekete niveau am amul solo amul solo waaw nee na ñu bare bari ci ay nit ñoo xam ne damaa yaakaaroon ne am na fu ñu àgg ci yàlla ginnaaw bi nag laa doog a xam ne ndekete kat fa ma leen njortoon àgguñu foofa xëy na am na fu ñu àgg rek am na fu ñu àgg sëñ Tuubaa nee na xatan saraftu aama aysasin ila xidmati xayril aalamina dil ila ndeysaan nee na loolu nag ci laa nekk di ca nekk ku ma dégg ñu ne xam nga dara ma dem ci yow ba agsi ci 1311 xam naa du sore 1883 yooyu bi ma agsee foofu nag laa mujj bàyyi lépp nag ñooñu ma doon seeteeg ñëpp rek laa mujj nag am benn sëriñ mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne léegi yàlla rek mooy sama borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi moom laa jàppe sëriñ amatuma sëriñ alquran nag laa far jàppe muy sama wérd loolu dana ko wax ci kanam bi ma àggee ci at moom nag mooy moom la ñu tuddee aamul mubaayaa muy al marhala ar ruuxiya ci atum ay sasin moomu ca Tuuba ca la waxee woon nag ne léegi mi ngi jaayante li wala fi di tudde jébbalu mi ngi jaayante ak yonante bi sax Sëñ Tuubaa ñaar du bind moom jébbalu ci baatub arab bi fu mu ko bind rek ci yàlla la koy jëmee aslamtu wajhi li rabbin rek la ci jëm waaye bu tuddee jaayante nag lay def ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam foofa la waxe woon ubaayiu l yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalu llah al wafa valiltu aabidan xadiman lir rasul min aami aysasin ila xaami rahil mu ne tey jii daal maa ngi jaayante ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon léegi moo nekk sama sëriñ léegi amatuma kenn benn mbindeef budul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab sëriñ maa ngi jaayante ak moom ci lan fas yéene takk sama ndigg di ko liggéeyal jàppe ko muy sama sëriñ maa ngi ñaan yàlla mu dimbali ma ba ma mottali ko nag daal di wax ne léegi daal duma dara lu dul ñaar jaamub yàlla laa di taalibe yonante bi di liggéey katam loolu rek laa loolu nag mi ngi tàmbalee tey jii muy 1311 bi 1883 ba keroog may wujju saa borom ci loolu laay nekk képp ko dégg di Sëñ Tuubaa nga dégg ci moom leneen kon xamal na loola lu jiitu woon la waaye li tàmbalee fii ba may génn àdduna képp ku may seedeel ku ma bëgg a xam seet ma fii mooy lan daliltu aabidan xadiman li rasul ndaal jaamu yàlla laa jàppe muy sama buur muy laa ilaha illa allah yonent bi laa jàppe muy sama yonent mooy sama sëriñ fas yéene di ko liggéeyal nag lépp lu ma xam ne ci tool bi la bokk rek ma nekk ca di bàyyi kooku mooy Sëñ Tuubaa kon loo dégg ñu nettali ko lu bokkut ak lii jàppal ne moom lii la bind min aami aysasin ila xaami rahil kon kooku ci la jaayante bi loolu amee nag nee na ci la bàyyee mboolum xeeti wérdu yam jëloon ci gaañi di ko jëfandikoo da koo daal di teg nee na yonante bi sallallahu alayhi wasallam jox ko alquran muy wirdam mu daal ne kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa anni idaaya tarda loolu nee ñu ma ngi ko bind ca
tabarkàlla minanul baaxil xadim mu ne alxuraan day léegi moom daa moo mujj nag nekk sama wérd moo mujj nekk sama wérd tayit yàlla ci la may dàqale samay noon ci la may alagale sama noon yi daane zahara lii anna ictisaaman bilkitab wa bi xadiisi almustafa huwa sawaab léegi day leer na naññ leer na ma naññ ne leen rek man ci laa nekk mooy mooy ci alxuraan ak ci sunna si yonante bi salaa salaam amul xam naa ne loolu dong mooy njub gi maanaam njub genn njub moo am huwa sawaab genn njub moo am mooy mooy ci alxuraan ak jàpp ci sunna si yonante bi salaa salaam uhaacidu llaha ala axsi alkitab bi xidmatin lil mustafa baabi sawaab mu ne maa ngi jaayanteeg maa ngi wëlëranteeg yàlla ci lii may waaj a wax mooy yàlla sa téere bi rek laay jàpp la ci teg nag mooy jàpp ci yoonu yonante bi sallallahu alayhi wasallam te di ko liggéeyal yonante bi nga xam ne bu dee njub benn la muy aw yoonam njub benn la maanaam génn njub moo am muy yoonu yonante bi sallallahu alayhi wasallam daa di wax nag ne man day sëriñ see ma njëkkoon di jàpp ku ma dégg rek dem jàpp ci yow ñoom de dëgg la baax nañ de waaye dañoo mel ne ay biddiw waaye léegi nag jant bi ak weeru dañoo fenq te biddiw fuñ naan biddiw bee ko leer booba daa fekk weer ñëwagut wala daa fekk jant ñëwagut moo tax ndekam yonante bi ñëw na mujj naa bàyyi ñépp nag mooy naa ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam zahida lii tuluu shamsin han nadar ila nujumi fi samai wal qamar ba ma nekkee ci biddiw yi daal naan biddiw yaa leer sëriñ si kat ñoom laay jàpp nangam booba damaa gisutoon yonante bi waaye bi yonante bi ñëwee rek jant bi fenk na kon bu dee ak leer laa bëgg naa ko maa ngi koy wuti ji jant ba kon ranitu billahi an il arbaabi wa bi muhammadin an il asbaabi léegi daal yàlla doy na ma ci nekk buur benn buur la am muy moom doy na sëkk kii dox sama diggante ak yàlla nag nga xam ne lépp lu may def ci yàlla ci moom laa koy jële kenn la du nekkatul ñaar muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul képp ko am xel sax nag boo ma gisee rek da nga xam ne man genn kilifa laa am muy Moustapha Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan kon gis nga sëriñ bi foofu la tolloon gis nga fa mu jógee kon moo tax sëriñ bi booy jàngal ak dundam dafa am ay maraaxil daa am ay tolluwaay diggante bii ak diggante bii lii la woon diggante bii ak diggante bi nga xam ne am na lu mu nekkoon loo xam ne ginnaaw bi da koo bàyyi nekk ci lii loolu koy jàngal dundu sëriñ bi léegi nag bi nga xamee ne ñii wax ñi mel ne man xoolatuñ loolu dañuy jël lii jël loo xam ne lu yàgg la nga ne sañu bàyyi woon ñu jël ko léegi dóor ko mu bëgg ko activer mu nekk lu bees kon faaw ñu jàngat ak dunduk sëriñ bi nga la fam ba mu jógee fa mu dal ak gis nga fi mu ñëwaat léegi benn sëriñ la am muy yonent bi wenn wérdu la am muy alquran ci diggante boobu marxala bii may wax al marxala ar ruuxiya waaye yàlla rek la jàppe muy borom subhanahu wa taala nee na tamit bi mu demee ca géej ga mboolem xeeti wér de lu mu ca mokkaloon dañ ko koo fàtteeloo ba mu set dañ koo rékki dañ koo rékki ba mu set ne ko sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettalee sëriñ Basiru Mbàkke tamit indeeka noona ba mu demee ca tukkim ba ca géej ga ba ñuy jàngale irwaan na dem ñëwoon na ca nee na salaba minhul awraada thalatha mboolem xeeti wér du ñett yooyu mu doon jëfandikoo te jëlee ko ci ay nit ñum njortoon ci ñoom ne sañ nañ koo joxe ne dañ koo rékki ci ñoom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na moo ko joxaat nag jëmmi wér du jox gu yees nag nga ne kon jëlee ga mu ko jëloon ci ñee nekk ay sëriñam moom dañ na ñee mooy lan mooy sëriñ si mu ko jëlee woon ni ko da ko jëlee woon ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaan wala Abul Abbas Ahmad Tijaan déedéet te ñeneen la ko jëlee woon ñooña nag ñoo ko joxoon waaye nee na yonent bi da ko fàtte looloo lépp yonent bi joxaat ko jox ko yees ci ndigalul sëriñ soosu nga xam ne léegi dafa nekk al muqaddam al mutlaq fiiha nga ne léegi moom wér di dafa jógee ci yàlla jaar ci yonent bi ci ndigalul ñetti sëriñ soosu mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani Abul Hasan Ashasali ak Cheikh Ahmad At-Tijaani ne seen ndigal yonent bi joxaat ko nga xam ne léegi kon yonent bi nga xam ne mooy sëriñam moo ko jox léegi wérdu yi mu sañ koo jëfandikoo sañ koo joxe moo tax da ko daan joxe da daan joxe ñetti wérdu yépp ku mel ne maam Cerno Ibra Faati joxoon na ko wérdu Tijaan ak wérdu Ashazali ak yeneen sax ndeysaan kon loolu moo di sëriñ bi wérdu yam njëkkoon a jël ak dem ba mu yàgg mu bàyyi ko ndeke gis na ña ko doon jox la mu yaakaaroon demewut noona jàpp ci yonante bi tamit dimbale ko fóotal ko lu njëkk la dindi mboolem lu njëkk la wax dëgg yàlla formaté ko waaye defal ko nag loo xam ne ci moom la jógee moom yonante bi sallallahu alayhi wasallam ndax léegi moom la jàpp muy lan
muy ëpp sëriñam te yonante bi nangul ko ko. kon insha allahu rabbi sunu bind bee di ñëw danañ jéem a ñëw nag ci jéem a jàngat wérdul maquus bi nga xam ne nag moom la sëriñ bi jëlee ca suñu borom subhanahu wa taala jaar ci yonante bi te sëriñ jël loolu amoon ca jamonoy Mauritanie ja. sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wérdu wi nga xam ne moom la ñuy tuddee al wérdul maquus mooy wérdu bi nga xam ne dañ ko koo jox, kañ lañ ko ko jox ak fan lañ ko ko joxe. woroom xam-xam yi jële nañ ci moom ne wérdu wi day ñi ngi ko jox 20 fan ak juróom yaar ci aw weeru koor waaye ci laylatul xadri ci atum aksas moo di 1321 te bu dee ci ati tubaab bi du sori 1903 nga xam ne kon ñi ngi ko jox ci weeru koor muy weer wi gën ci weer yi di weer wi nga xam ne alquran ci la wàcc shahru ramadan alladi unsila fihi alquran jox ko ci guddi gi gën ci guddi yi mooy laylatul xadri. loola day wane màggaay gi ak rëy gi bi ko suñ borom tànnal. ban dëkk Sarsara ca Mauritanie foofa lañ ko joxe. kim ko njëkk a jox mooy taalibeem bu siiw boobee nga xam ne ñiy gëstu wàllu wérdu ñëpp miin nañ ko muy Ashinqiiti al allaama Cheikh Ahmad ibnul Hasan wuldu Hamad. moom la ko njëkk a jox moom mu def ca benn téere bu am solo doon leeral wérdu week sàrt yi ni ko sëñ Tuubaa jàngale. waaw dalilu man raamat dalil fi wirdi cheikhina al muqaddimil jalil nga ne ma nga tàmbalee lidal imaami an imaami thaqalayni an rabbihi wirdun ala kayfiyatayni. nee na imaam ju màgg jii di Cheikh Ahmadou Bamba day jële na ca imaam ju màgg ja nga xam ne moom mooy imaami nit ak jinne te mooy yonent bi jële ca boroomam. waaw ñu indil ko wérdu woo xam ne ñaari kayfiya la ndax booba li ñu tuddee wérdul xaatim booba ne ñu ñëwagutoon te mooy xeetu siixaat yi nga xam ne moo ci am. kon jox naa la kañ lañ ko joxoon ak fan la bam leer ak ban dëkk la woon ak kan la ko njëkkoon a jox. wérdu yi nag dafa am ay siixa mooy ay façon wérdu yi moom daanaka benn la boo ci jël rek mooy al wérdul maquus boo ko jëlee nañ la ko sante respecté charte ya rek yaa ngi ca yoon wa. waaye dafa am nag ay siixa mais mel ne bu doon alquran dañ naan li ngay jàng ban xeetu xiraa la. waaw ndax da ngay jàng xiraa boo xam ne naafi' la wala ibnu kathir la wala hamsa la wala kisaa'i wala nangam waaye nag lépp alquran la moom. dafa am wérdu woo xam ne dañ koy tudde alxafiif am bu ñuy tudde alkaamil am bu ñuy tudde alxaatim. bam joxoon nag sëriñ bee ma njëkk a wax muy a Cheikh Ahmad booba ñaaree rek la woon alxafiif ak alkaamil. ginnaaw ba nag bi mu woyee moom téeréem boobu ba noppi wala leeralam yooyu ci la alxafiif alxaatim doo ko ñëw loolu dana leer ci kanam. wérdu wi nga xam ne moom la ñuy wax alxafiif loolu aw turam loolu dàkkantal rek la waaye nu mu tudd mi ngi tudd alxizbu rafii alladi min anniiraani xirzun manii wali duxulil jinaani azamu shafii noonu la tudd ndaw tur wu rëy maanaam dog boo xam ne dog bu yëkkatiku la. wérdu ba tey dañ koy wax ab dog bu yëkkatiku dog boo xam ne mooy wérdu boo xam ne dalay aar kaaraay gu dëgër la ci mboolem xeeti sawara yi waaye ne wérdu la woo xam ne mooy dog la boo xam ne bokk na ci yi gën a màgg gën a gaaw ci ràmmu nit mu mën a tàbbi àjjana. loolu moo di aw turam woowu nag mooy wiñ ko njëkk a jox boobu la jële ci laylatul xadri ca Sarsara ni mu ko njëkk a wax ama shahidna karaman mooy aksasin 1321 te nee naa la mooy tolloog 1903 ca Mauritanie. sëñ bi nag nee na ma ngi ko jox xam nga loolu ci weeru koor loolu waaye weeru koor ba dafa jeex ba njugg ci weeru kori dégg nga ajjuma ja nga xam ne mooy juróomeelu fan ba ci la ko sëñ Tuubaa nag ci kori wa doo ko jox taalibe yi
wala boog mu doog koy jox naar boobu yi ñu la waxoon. moo tax naar ba ma ngay way naan abrazahu aama shahidna karama xaamisa shawwaalin gis nga juróomi fan ci weeru shawwaal xafiifan salima ndeysaan. kon mi ngi noonu kon wérdu bu njëkk bi noonu la tudd. wérdu ñaareel wi ñu ngi koy dàkkantele alkaamil waaye loolu du aw turam dëgg-dëgg moo di al wirdul maxuudu min allahi bi wasitati rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallama. boobu moo ci tegu maanaam siixa bi wérdu nee naa la benn la waaye ay xeet la nag répétition bii nekk ci biir ak bii da cee ñëw bee du ci ñëw ndeysaan. wérdu woo moom noonu la tudd loolu mooy turam dëgg-dëgg ñu koy dàkkantele alkaamil. booba moom ba mu jotee bu njëkk bee bañ ca tegee am at rek kon 1904 la jot bee nga ne kon mi ngi ko jot ci 1322 bee dañ laa waxoon 1321 ci gàddaay gi bii nag 1322 am at la ca teg siixe bii ñëw boobu lañ ko jox radiyallahu anhu. boobu ci wan weer la ñu ngi ko joxe ci weeru gàmm moo tax waykat ba ne lil kaamilil muxraji aama baksasi te moo di 1322 asila mawlidil bashiril xurashi waaw ci weeru wala génn. kon ñaari siixa yooyu mu ñaari xeetu njàngin yooyu yëpp ci Mauritanie la ko jote ñaari yëpp ci gànnaar la ko jote. wérdu ba ca tegu maanaam siixa ba ca tegu mooy wérdu bi ñu tuddee alxaatim boobu nag moo mujj ñëw moom bu baax a baax. kooku aw turam mooy la moo di al wirdul xaatim al maxuudu min allahi bi rasulil xaatim loolu mooy aw turam dëgg-dëgg. moom nag nee ñu moo gën a oyof maanaam moo gën a gàtt mi ngi mel ne koo xam ne nga am ay soxla boo doon jël boobu mooy gën a jàppandi. booba nag ginnaaw ñaaree biñ ca tegee ab diir nëttaliwuñ ba xam diir ba nu mu toll waaye ab diir daal mooy xaw naa soree booba lañ ko ko jox. booba lañ ko jox ndeysaan. nee ñu soxna boobu sëñ Tuubaa ñu bari ci ay jege ñaan ñi ko gën a jege ku mel ne sëñ mët li bi ñoom dagga nag ñu bari ci ñi ko jege nee ñu booba la leen daa jox mooy wérdu woo di alxaatim. waaye yépp nag mi ngi tudd al wirdul maxuus yépp moom la tudd loolu ñu bàyyi ci xel. su ko defee yan ñu tudd lenn ci ay njariñam yenn ci ngëneel yi nga xam ne yàlla def na ko ci wérdu wi te lépp ñu jële ko ci sëriñ bi. bokk na ci njariñ li mooy yitte ji ko sëriñ bi joxoon wérdu wi. sëriñ bi dafa amoon yitte lool ci ñu jëfandikoo ko waaye ba noppi nag sëriñ bi daa ñaanal képp ku koy jëfandikoo loola rek doy na sëkk mooy ñaanuk sëriñ bi bim naan uktub liman axada wirdi ya karim mustaamilan bihi thawaban laa yarim. loolu sëriñ bi doon ko wax ca xasidaam gu siiw ko wa ma kaana allahu li yudia imaanakum. kon ndegam sëriñ bi dafa ñaanal ne suñ boroom na nga bindal tuyaaba képp koo xam dafa jël sama wérdu wi di ko jëfandikoo na nga ko jox yool boo xam ne du dagg. kon bokk na ca njariñ ya mooy am nga ñaanuk sëriñ bi da ngay dugg ca biir. am na fu mu waxee ne anna man daawama alayhi laa yakunu shaqiyan ku saxoo wérdu wi kooku moom texee di génn nga ca bal yakunu ala xayrin wa aafiyatin muminan musliman muhsina képp koo ko saxoo da ci aw yiw ngay nekk ak ci jàmm da nga nekk dëgg jullit waaye da nga nekk dëgg mu'min dëgg aji gëm nekk dëgg muslim mooy ku jox boppam yàlla waaye nekk dëgg nag kuy sellal ngir yëmmi saa borom subhanahu wa ta'ala tabarkàllah. kooku sëñ mët li mu jóg dagana bi muy téeréem boobi ignaul adim fi xabaaya awraadil xadim ca la ko def radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla fay. wérdu wi nag amul werante ne moom képp ku ko boo déggoo sart yi ñu ci teg ku ko jëfandikoo da nga xam ne kooku faaw mu nekk dëgg jullit moom mënta ñàkk. képp ku koy jëfandikoo matale sart yi buñ la waxul dara boo ko xoolee nga xam ne dëgg jullit nii la war a mel dëgg jullit kooku moom faaw mu am ay ngëneel. bokk na ci ngëneel yi am na fu mu waxee ne inna man wawaba alayhi maa surutihi yadxulu aljannata bi gayri xisaabin wala iqaabin wa yamnacuhu allahu min almakaarihi fi dunya wal axira wala yaqruhu shaytaanu almarid wa yakfi hada alwird min alsharafi annahu la yuxni anhu wirdun wa yuxni an kulli wirdin.
Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne da ngaa takkoo di def wérdu yi respecté sart ya nag nekkul lu diis ne ko ñu bari di waxe xëy na seytaane moo ci dugal ay pexem rek. nee na kooku dana dugg àjjana te kenn du ko xisaab kenn du ko mbugal te it yàlla dana ko musal ci mboolem xeeti bon boni adduna ak bon ak musibam adduna ak musibam àllaaxira te ku koy jëfandikoo seytaane mu bon mii du ko jege mu ko jege. te it booy jëfandikoo wérdu bi da nga am tuyaaba yi kuy jëfandikoo wérdu yu bokkut ak moom wérdu yu seex yu njëkk ya ndax sëñ bi dañoo jël lépp daxañal ko ci biir ni nga kuy jàng alxuraan gëm ko mi gëmaale nga mboolem tawriit ak injiil ak téere yu njëkkee yépp boo gëmee Muhammad sallallahu alayhi wasallam gëmaale nga yonante yépp gëmaale nga te boole woon gëm naa xiisaa képp yem ci subaa kon sa ngëm day des ndax da ngaa weddi yonante bi sallallahu alayhi wasallam wala nga weddi yeneen yonant kon boo ko dee def rek mel na nga yaa ngi def yeneen wérdu yi moo tax sëñ bi daa wax naan képp ku nekkoon ci wérdu woo xam ne borom daa wax ne ko mel ne Cheikh Ahmad Tidiane yi ne dana képp ku bàyyi jàpp sama wérdu ba yàgg nga bàyyi ko mutlaxan loola nit ñi duñ ko ci boole waxut ku ko bàyyi waaye dana ko wax daa ko bàyyi carrément nga ne moom la too ca dara waaw sëñ bi nee na déedéet Cheikh Ahmad Tidiane yi lam def ci wérdoom fii moom it wérdu yi nga xam ne moom lañ ko jox dañ caa def mbóot maag secret ba noppi def ca nag yoo xam ne ma nga fee nga ne booy jàng lii nekk fii da am na lu nekk foofu luñ ci jëlee mu ñëw fee nee na lu mel noonu bul ko ragal déedéet ndax bàyyi koogee amut am na fu mu waxee ne man axasa ba tey maa ngi ci ngënee li wirdi hada yantafiu bihi intifaan la yura li xayrihi koo xam ne da ngaa jëfandikoo wirdu wi da nga ci jële njariñ loo xam ne mënoo koo amee feneen mënoo ko amee feneen moo tax sëñ Basiiru ne woon fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamiixi la taxaafu kapta nee na boo jëlee wirdu sëriñ bi jàppal na wirdu yi yëpp yaa ngi ko yore kon nag tëkku gu metti googee yenn borom wér di tëkku loolu bu ko tiit ndax ñoom la ñuy wax bokkut ak yow li nga def bokkut ak yow li nga def mi ngi noonu. wérdu yi nag ñu ngi koy def suba ak ngoon am na ay muxtaar ak daruur yi waaye loolu la ca gën mooy kala koy jox mu leeral la yenn yu sew sewaan yi waaye ñun dañuy tudd rek yi nga xam ne moo ca gën a mag tabaarkàlla. liñ ci yokkaat mooy lan moo di charte yi ni ma ko waxoon léegi ñu baree bari la leen tiital mooy dañ naa man du ma jël wérdu ma xuus ndax awuma jot charte yi daa diis nangam loola seytaane moo koy def loola ñu bari ci nun ba ci jànkati xam-xam yi borom xam-xam yi sax dangay gis dañ koy bañ a jël ngir ne su ma ko jëlee du ma ko respecté ñu jàng charte yi ñu dégg ba xam charte yi ba ca njëkk mooy na nga ko jël ci ndigal bu ñu nee isnu nag isnul xaas lañ bëgg a wax isnul xaas doone sëñ mat lébi joom daga na la mu waxoon ne wérdu sëñ Tuubaa jox na ci ndigal ñëpp loolu nag isnul aam la isnul aam waaye ngir nga ci ko mel ne sëñ Mbàkke bu so moom ba ko sëñ Muusaa Ka laajee dana ko dañ koy jël ci ndigal maanaam da ngay dem ci koo xam ne am na ko te kooko moom am na ci ndigal ba noppi am na ndigalul jël ko kooka dañ ko jox ci ndigal ba noppi jox ko ndigalul mu mën koo joxewaat loolu ñaari ndigal la weddu mën nañ la koo jox ngir nga di ko jëfandikoo loolu doo nga mën nañ la koo jox nag nga di ko jëfandikoo ba nag boo gisee ku ko yittewoo laaj la ko nga gis xam ne yeeyoo na ko nga jox ko ñaari yëpp mën naa nekk mooy ñaari mbir kon sart bu njëkk bi mooy na nga ko jële ci ginnaaw ba nga amee isnul aam mooy xam nga ne lii moom sëñ bi joxe na ko ñëpp ko bokk nga dem jële xool na koo xam ne am na càlla la nga dem jële ko ci moom noonu la ko sëñ Mbàkke Buso leerale woon tabaarkàlla. léegi nag ñaareelu sart bi mooy lan xam nga nee naa la na nga ko jële ci ndigal ñaareelu sart bi mooy ki la koy joxit na ci am ndigal moom na am ndigalul di ko jëfandikoo am ndigalul joxe ko nga xam ne day am càlla la misaal boo demoon ci suñu Abdourahman may joxe misaal rek mënoon naa tudd ñu bari sëñ Abdourahman jox la ko sëñ Abdourahman ne la man de sëñ Abdul Xudóos moo ma ko jox sëñ Abdul Xudóos maam Cerno moo ko jox maam Cerno sëñ Tuubaa moo ko gis nga am nga càlla la te ne wérdu wi jàpp nga ci buum ga ku koo xam ne ka ko jox sëñ Tuubaa ko jox jàpp nga ci càlla la gi nag man tawassala bi waasil wasal ku jokk nag da ngay daal di àgg kon loolu mooy ñaareelu sart bi ki la koy jox
am naa koo xam ne daa jekki-jekki jël wér di ko jàng ne nga mën jënd ko rek ci jaay ko téere di ko jàng nee ñu kooku rek dana ci am tuyaaba ndax li ci nekk lépp ay subhanallah ay nangam tudd yàlla julli ci yonente moo ci nekk waaye nag secret ba dëgg-dëgg nee ñu kooku moom du ko mën a am kooku du ko mën a am tudd naa ci ñaar na nga ko jëlee ci ndigal ki la koy joxit na ci am ndigalul mën koo joxe ak mën koo jëfandikoo ñetteel ba nag mooy nga di ko jàng ci waxtoom waxtu yi nee naa la suba la ak ngoon boo fekkee da nga koo faat ngir da nga amoon ay yitti wala nangam wan nga koo fay yi ma wax moom xam nga ne jëfewut ndax ñu ko mën a joxe bari nañ lool te jàng gi nga julli suba ba noppi jàng ko wala julli tiwis ba noppi jàng ko wala takkusaan ba noppi jàng ko ndax suba la ak ngoon boo jullee suba ak julli takkusaan loola diggante bu gàtt mën ko ko jàng jóge fa ba ca tege mooy lan mooy ñeenteel ba mooy lu bon na nga am dogu alxuraan booy jàng waaw xanaa lii buñ la jàngalutoon ab sart xanaa ab jullit moom war naa góor ba am dogu alxuraan bu muy jàng même bu fekkoon ne jëloo wér du jëloo dara xanaa da nga jàng alxuraan kon ban diis moo ci am bii nag dañ ne qadra taaqa wal imkaan loo man rek sa kem kàttan bu dee bis set mën ngaa jàng ñetti isib bul ko xeeb kaman juróom bu mu ko xeeb kaman benn bis set daal wutal dogu alxuraan booy jàng waykat ba nee na shurutuhu tilawatul qur'ani bi xasabi taqati wal imkaani kem sa kem kàttan rek loolu mooy ñeenteel bi juróomeel bi mooy lan mooy bu dee góor la nay julli ca mbooloo bu ko mënee na nekk ca jàkka ja bu amul ngant ba tey loolu tamit même jullit bu jëlut wér du war na koo def kon nag wér bi moo andiwu fi lu bees lim lay sant nii lépp dañ la koo santoon moo tax bu fekkee da ngaa jàpp ne yii daa dis ba tax nga bañ a jël wér day mel ne kon da ngaa bëggut a jaamu yàlla daanaka rek ndax lii mu la sant nii même ba nga jëlagul wér lislaam naka jekk dala koo santoon kii wér du kay dala cee bëgg a tënk ngir nga baax mooy nga góor ndax borom xam-xam yi ñu bari nee ñu ku mën a dem ca jàkka ja julli ci te defu ko am na ñu bari ñu ne ak julleem du wér donte lañ gën a jàpp nag mooy ak julleem dana wér ndax bu dee mazhab Malik julli ca jàkka ja nekkul waajib nekkul loo xam boo ko defu da ngay am bàkkaar waaye nag tuyaaba ju bari dana la faat moom kon bu dee góor nay jullee ji ci mbooloo lañ wax nag mbooloo même boo nekkee sa kër am mbooloo baax na waaye la ci kër mooy nga dem ca jàkka ja kon loolu mëne su ko tuddalu diis loolu mooy juróomeel ba juróom-benneel ba mooy lan juróom-benneel ba mooy saa yoo jullee gee ba noppi nga naafila fukki rakka ak ñaar rakka bu nekk nga tari ci robo loolu nag mooy li ñuy def weeru koor lii nag mooy ku mokkal alquran moo ko man ku mokkal alquran te lii yow mi mokkal alquran benn da nga ci am nga tuyaabay naafila waaye am nga tuyaabay garder sa alquran kon yow gi nga jël wérdu wi moo la dimbale ba doo fëtt alquran ndax yow li gars yi di def weeru koor yow bi set nga koy def yow moom doo ma sa fëtt alquran nga boole ceeg nag tuyaaba ji nekk ci jàng alquran ak naafila bu fekkee koo xam ne dafa mokkulut alquran nag mu xool lu mu man na def fukki rakka ak ñaari bu ci tari qul huwallahu wala lu mu man ci alquran mu tari ca loola fukki rakka ak ñaari nag mën ngaa jàpp ne daa diis waaye xoolal li ngay def sa téléphone bi nekk ci téléphone ñaari waxtu seetaan ay tiktok seetaan nangam di ree doo ko yëg sax daa fekk ne saytaane dalaa man ba ñaari waxtu nga mën koo def ci téléphone te doo ko yëg waaye ku la jëliloo ku julliloo tuuti rek nga ne dafa diis ndeysaan kon loolu ba tey mënta ñàkk ashratu arba'in bi ashri rakaat la budda minha lil isha'i tabi'at lii mooy sart yi lii la ñuy wax naan daa diis du ma ko jël léegi boo déggee li ma la wax dama ne la léegi lii xoolal lii kan moo koy def képp ku koy def ay jullit bu wér lay doon jeexagul nag sart yi jeexagul yi mu tuddagul rek ku koy def da nga nekk jullit bu wér léegi ban moo ca tegu loolu mooy bi ci tegu mooy lan mooy mulazamatu ahli taaha mooy werdu yi boo ko jëlee ñi ngay àndal dañuy noon ay nit ñoo xam ne ay nit ñu yiw la ñuy doon waaw loolu kay wax dëgg yàlla jullit bu nekk sax waroo xaar ñu wax la ko àndandoo ay nit yi safaan di toog ñoo jotaay ñuy dund lee yow ngay dund lii mënta nekk da ngay ànd ak ñu baax rek ñooy jàng wala ñuy waxtaan ci lu baax loolu nag tekku na ngay dem seeti ñu dëdd adduna kese déedéet même bu dee commerçant bi mën nga ànd ak moom waaye na yiw rek bu nekk koo xam ne da lay xëcc di la ñoo di ci déedéet wala simu man laa yasaalu aabida li rabbihi
mi ngi noonu sa àndandoo danga koy xeeb mooy loolu mooy juróom-ñaareel bi. juróom-ñetteel bi mooy da nga xam lu lépp lu la war ci ay àtte maanaam kon téye sa bopp nekk ab jaahil mënta nekk saa yoo jëlee wérdu bi da nga dem xooli lépp luy sa farata te sa wérdu bi day fekk la la yàlla digaloon moom mu ñëw bëgg la jee tënk ngir lan ngir nga jëfee ko. taallumu maa yajibu ala al mukallafi min al aqaidi wa ahkaami altaharati wa salaati wa ma walaha faaw da ngay dem xam lu ji say farata gën ngaa néew man ngaa bañ a nekk boroom xam-xam bu mag waaye nag say farata moom na nga ko xam nañ jullee xam jàpp xam na lu ci nekk nga xam la ca wér la mënta ñàkk nag la ca des nag boo dee def rek bala ngaa def laaj ba tey baax na. juróom-ñeenteel bi mooy lan mooy bépp bàkkaar bu mag da nga koy bàyyi ba noppi nag bu dee da nga koo jotoon a def nga tuub ko bàkkaar mag jëw fen ngistal njaaro nekk ak jigéen ju wër te nekk nangan bari na da nga koy bàyyi. léegi mbokk yi xool leen lii ndax lii daa jafe ndax léegi da ngay bañ a jël wérdu yi léegi dëkk ci bàkkaar yu mag déedéet kon wérdu yi day ñëw ngir tëj la fex ba li yàlla di tere mu génne la ca tënk la ca ne la doo ko sañ a def fex ba li yàlla santaane mu ñëw tëj la ca ne la mënoo koo ñàkk def lii képp ku koy def bàyyi bàkkaar yu mag yi bàyyi bàkkaar yu mag yi xam loo say farata di ànd ak nit ñu baax ñi di naafila fukki rakka ak ñaar dégg nga di jullee ci jàkka ja di jàng alquran di jàng wérdu wi te wérdu mooy ay subhanallah ay nangam waaw nooy def ba doo baax lii kay ku ca nekk kay wax dëgg yàlla ku ñuy yaakaare ci yow ak ñaan gu nangu lay doon ngay doon. kon loolu mooy sart yi nga xam ne mooy sart yi tax wérdu wi wér boo ko jëlee te respecté wérdu wi am na yeneen sart yoo xam ne day mottali sarti mottali lañ ko tuddee ba ca njëkk mooy lan mooy booy saa yooyu jëfandikoo wérdu wi nga yéene ñaan yàlla mu tibbal la ci yiwu rëy bi mu defal sëñ bi maanaam barke bi mu ko defal ak leer gi mu ko defal nga yéene suñ borom tibbal la ci imtidaat ba ca tegu mooy boo koy jàng nga ànd ak laab booy wérd ndax fi ne wérdu gi nekku ne boo koy jàng laab daa nekk mënta ñàkk déedéet nit mën naa wérdu fekk du yor njàpp waaye nag nga yor njàpp loolu da koy gën a matal. ñetteel ba ci bi nga xam ne sart yi nga xam ne da koy mottali mooy lan mooy boo ko mënee nga jublu xibla bu fekkee amoo ngànt. ñeenteel ba mooy booy jàng wérdu yi nga concentré wu bañ a déglu leneen wala ngay xool leneen wala ngay focc sa téléphone wala yu mel noonu. juróomeel ba nag mooy boo ko mënee weer wu nekk nga woor ci ñetti fan boo ko mënee kon loolu mooy wérdu wi ndeysaan. boroom xam-xam yi ñu ngi werante ci ne waaw ndax léegi boo nekkee bala ngaa nekk murid jël wérd dafa nekk ab charte maanaam lii tax sa taalibe mat ndax dajaa bokk jël wérd waaw wala déet am na ñu ne déet am na ñu ne waaw. ku mel ne sëñ Mamour Hamdi moom dafa jàpp ne tey indi na ay dalil dafa jàpp ne jël wérd wi charte la ndax lan ndax jël wérd charte la ci ahlu tasawuf te sëñ Tuubaa ci tasawuf la bokk. sëñ Tuubaa ba muy def maxaalixu ñeenam dane ba muy lim dane idaamatul wirdi li wàccil xaq idaamatul wirdi loolu dafa bokk ci waa tasawuf dafa bokk ci seeni sart. ñaareel ba sëñ Tuubaa am na fu mu waxoon ne amma taalluqu fa yaxsulu bi axsil wirdi sawaun saaxaba alxidmata aw lam yusaaxibuha loolu ma ngi ko wax ca al majmua ba nga xam ne dañ def ay laaj ak tontu bañ ko laaje maanaam aju ngir nga aju ci ab tariixa dañ ko waaw loola nuñ koy defee mu ne aju ga day mi ngi amee ci jël wérd moo xam ba nga jëlee wérd ba noppi yaa ngi boole liggéeyal kooka sëriñ ba wala liggéeyaloo ko waaye moom day amee ci jël wérd. ñetteel ba moo di lan mooy de sëñ Tuubaa de bi muy leeral ab dëgg-dëgg taalibe mooy kan dane taalibe mooy koo xam ne bu sëñ ba joxe su mam tisaalu amri yi xay su warat bu sëñ bi joxee ndigal da koy jëfee léegi nag ndax sëñ Tuubaa joxe na ndigal ci wérdu waaw wala déet tontu li mooy waaw waaw kon boo ko jëfandikoo wut est-ce que kon la sëñ Tuubaa leeraloon ne murid mooy koo xam bu ndigal jëfee bu ndigal rotee da koy jëfee ndax doo ca génn. sëñ Tuubaa digal na murid dañu jël wérdu wi soññ leen ci soññ yu métte sant leen ko ba mu leen koy jox da leen ko wax na ngeen ko téye bu baax a baax sëñ bi ci moom daana ko jëfandikoo di ko jox ay taalibeem diiru bi mu nekk ci àdduna. borom nafaxaatul miskiya nee na ba mu ne ko jox waxaala lanaa sayxunaa wa wasilatnaa nee na sëñ bi dafa ñoo wax ñu xiina ataana haadal bi mu ñu jox wérdu wi daa wax ne ataytukum haadal wird jox naa leen wérdu wi li wajhillaahi taala ngir yàlla fa xuduuhu li wajhillaahi taala alkarim kon nag jël leen ko ngir jëmmi yàlla
summa xaala topp mu yokk ca ne xuduuhu bi quwwatin na ngeen ko jël bu dëgër na ngeen ko jàptee bu dëgër loolu la santaane wa man kaana minkum indahu wirdun qablahu wa qadara ala jamcihi maahu fa huwa nuurun ala nuur wa in lam yaqdir iqtasara ala hada al wirdi sharif ku ci yoroon weneen wirdu yor tijaan yor nangam te gis na mën ngaa boole ñaari di ko def nee na loolu leer ci kaw leer la koo xam ne nag mënoo leen a boole kon yemal ci wirdu wii ma leen jox kon nag gis na sëñ bi da koo fonkoon jox ko yitte ju rëy rëy nga xam ne tabarkal la kon daal lii moo aju ci wàllu wirdu wi nga xam ne mooy al wirdul maxuus léegi nag dee su ko jëlee ci mbedd ku ciy laaj wala nga ji kii dara da nga dem ci sa kilifa su ko defee nga laaj ko mu jox la ci ay tegtal yu gën a wóor kon insha allah bu nu dellu see doo ko jàll ci way yi wa hadduhu inda sawil ifaada shay'un murattabun min al ibada dëgg wérdu daal mbir la moo xam ne jëf ju baax joo farataal sa bopp di ko def wutal ko waxtu loolu rek la wallahu taala a'lam loolu tuddoon nañ ci lu bari nee na wa hadduhu xamle wérd buñ ko bëggee xamle wala ab dayoom inda zawil ifaada fa borom jariñ ga shay'un mbir la murattabun bu de bu ñu toftale min al ibaada ci xeeti jaamu yi fi waqtihi ci waxtoom wax maanaam wutal ko waxtu lépp loo xam ne ak jaamu yàlla la maanaam bu ñu la laajoon ne la lan mooy wérd man nga ne wérd day am na ñaari déggin bu njëkk bi mooy ab jullit gépp jaamu yàlla goo xam ne nekkul farata ci moom mu jël ko nag farataal ko ci boppam wutal ko waxtu di ko def moo xam loola day julli wala saraxe wala jàng alxuraan wala salaatu ala nabi wala yu na demee beneen xaaj ba nag mooy wérd yi nga xam ne suñ boroom daf koy jox jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñenn ci ay niti boppam ñoo xam ne yàlla moo leen defal tawfiq jox leen ko ñoom ñu bokk ci li ñuy dundale mu bokk ci li ñuy dundale seen waxtu ak di ko jox seeni taalibe waaye lépp loo xam ne rek jël nga ko ci xeeti jaamu yàlla wutal ko waxtu di ko def te loola du farata loola wérd lañ koy tudde mu ne summa istiqaaquhu topp ak xaram maanaam fan la bàyyi ko baat bi fu mu jóge moo tax mu ne ataa dikk na minal wuruudi tukkee ci baat al wuruud gi firi dikkal al wuruud dikkal fil miyaahi ca ndox ma yaa fataa yoo cem si wala minal wuruud ci ak rot sax lañ koy fire root wala rot fil miyaahi ci ndox ma yaa fataa yoo cem si loolu leeraloon naa ko dañuy def léeg-léeg bu ñuy jàngale dara buñ ko bëggee taarif dañuy taarif jëmmi baat bi ak jëmmi maanaa mi dañaan baat nangam buñ ko waxee nangam lañ jublu ci baat bi mooy làkk wi lughatan buñ noppee ñu ne istilaax nag mooy waa fànn googa waa ahlu tasawuf léegi nag maanaa muñ ci dégg bu dee fiq ñu ne fuqaha yi ban maanaa lañ ko jox mooy istilaax kon jëmmi baat bi jëmmi wérd ñu ne baat bi fu mu jógee nga ne mi ngi bàyyi ko ci al wuruud fil ma mooy dikkal ndox mi ngir root maanaam yow nga ñëw ci ndox mi yor sa rootukaay loola leeraloon nañ ko baat ba foofu la jógee ci wuruud fa kullu wirdin wépp wérd yuuridu dana rotal dana àggale al murida aje nam ma jëm ca yàlla ja mooy taalibi ba li xadaratillaahi ba ca péeyub yàlla ba walan yaxiida te du jeng sawaun moo xam intama askano na moom wérdu ba ilal jilaani jëm ci cheikh abdul qadir jilaani aw intama wala mu askano li ahmad tijaani jëm ci cheikh ahmad tijaani aw li siwaahuma wala mu askano jëm ca ñu bokkut ak ñaar ñooñu min al aqtaabi ci xutub yi is ngir kulluhum képp ci ñoom wala kenn ku nekk ci ñoom xataan ci lu amut werante ci lu dog ala sawaabi aji nekk la ci ak njub nee na gépp kilifa goo xam ne wér na ak kilifaam wér na mu am fatxu suñ boroom jaar ci yonante bi salaa salaam jox ko wérd nee na xeeti wérd yooya yow taalibe bi moo xam ab tiijaan nga wala ab chaazeli nga wala qaadir nga wala koo mën a doon saa yoo xam ne wérdu kilifa googee jàpp nga ca jàpp ko wér ànd ak sart yéen nam ko santaanee te bàyyi woo ko nee na kooka da nga dem ba àgg ca sunu borom subhanahu wa taala te doo jeng doo jeexu doo daanu moom kay saa yoo ca amee lu la neexut wala amoo ca la nga bëgg rek seetal sa bopp
seetal sa bopp waaye saa yoo ca jàppee ndax fa man tawassala bi waasilin wasal ku jàpp ci ku jàpp ci ku jàpp waaw kooko jàpp ci ku jàpp kooko lu yàgg-yàgg da nga àgg waaye ku jàpp ci koo xam ne nag fam jàpp baaxut kooko nag du àgg kooku du baax kon wérdu woo mën a jàpp di ko jëfee dañ la ko sante dana la yóbba ci suñ borom xanaa kay kii danaan man de ndakaaru laa jëm yoon bii defe naa moo gën a gaaw kenn yoon bii de heure nangam day xat xaaral ma jaar péage bi kenn péage bi heure bii nangam kenn man xaaral ma jaar ko boori Tiwaawan waaw waaye ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm oto boo ci dugg rek da nga àgg ba mu wàcce la ne la fii moo di ndakaaru mën naa bañ a jaar nag fa kay jaar moo tax wérdu woo ca mën a jàpp te jëfe ndigal ya respecté charte ya kooku dana dem ba àgg ci yàlla suñu borom àgg ci yàlla nag mooy dem ba jëfe ndigal rek ngay mën a def tere yi da nga leen di seexlu même bu fekkoon tere yi sax dem nañ ba yàgg ñu ne léegi ku jëfandikoo tere nga am tuyaaba yow doo ko mën a def ndax dem nga ba da nga koo seexlu dafa salte ci yow moo xam ne wérdu woowa nga jël dañ koy askane Cheikh Abdul Qadir Jaylaani moom mooy sëriñub Qadir yi Cheikh Abdul Qadir Jaylaani boo demee ci xamle gi nga xam ne waa taxqiq bi ci waa Rawdu Rayaahin def dañuy wax ne moom mooy xutbul aarifin Abu Salih Seydi Abdul Qadir ibn Muusa ibn Abdullah al Jilaani nee ñu ma nga gane jamono ci atu gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñeenti téeméeri at ak juróom-ñaar fukk mi ngi génn àdduna juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak benn maanaam 470 la gane jamono génn àdduna 561 ñaari at yi nag boo ko boolee da nga gis ne moom xawoon naa gudd fan ndax am na juróom ñeent fukki at ak benn muy 91 ans moo sos tariqa Qadir nee ñu ko yàlla mayoon la ci xeeti xam-xam yu baree bari xam-xamu tafsir xam-xamu hadis fiqhu imam Ahmad al usul an naxwu ak xeetu xiraat yi nekkoon mufti mooy ku ñëpp dajaloo ci moom di ko laaj muy tontu rawatina ci mazhabu Shafii ak mazhab imam Ahmad nit ñi dañ ko daan yéem waaye lim daan rëy daraja nag daawut def lu dul toroxal boppam di sol ay yére yoo xam ne du yére yu am solo lool di toogaaleeg ñi nga xam ne ay way ñàkk lañu wala ay gone wala yu mel noona ku yàlla mayoon la yàlla fayal na ko kon wérdoom woowi nee na boo ca jàppee da nga àgg insha allah wala boog nga jàpp ci wérdu Cheikh Ahmad Tijaani moom ba ko waa Rawdu Rayaahin xamle dañu huwa al-xutbul maktuum Abul Abbas Sayyidi Ahmad ibni Muhammad ibni Muxtaar at-Tijaani nee ñu ma nga gane jamono ci ati gàddaay gi 1150 génn àdduna ci ati gàddaay gi 1230 bu dee ci ati tubaab bi mi ngi gane jamono 1737 lañ koy tollooleel mi ngi génn àdduna 1815 mu juddoo ci dëkk bu ñu tuddee Aynu Maadi ca Jazair ku teel a mokkal alxuraan nee ñu juróom-ñaari at ku teel a yittewoo xam-xam amoon xam-xam yu bari xam-xamu usul xam-xamu furuu'i xam-xamu adab bi muy toll ci mën a tontu ay laaj nee na booba dundam weesuwutoon fukki at ak juróom benn xam nga loolu teel na nekkoon faqih bu mag ci mazhabu imam Malik nekkoon mufassir waaye nekkoon muhaddis yu bare bari mu xam ko nekkoon suufi bu mag nee ñu werdu bi mu njëkk a jël tarixa bi mu njëkk a bokk mooy xaadir bale la njëkk a bokk gis nga xaadir moom daa yàgg bokkoon na ci tarixa an nasiriya bokk ci as-siddiqiya al-xalwatiya maanaam xeetu tarixa yi ak werdu yi dañoo bari boo nekkee Sénégal doo ko xam da ngay defee ne moom tijaan murid nangam waaye boo génnoon boo demoon Liban gee rek Liban nga xam ne dëkk bu ndaw la buñ lay wax di la won seen jàkka yeeg tarixa yi dafa bari lool ba jégg na dayoo xam na ci yéen dëkk yoo xam ne ab dëkk mu ndaw lay doon te seen tarixa yi daanaka dana ëpp ay ñetti téeméer di dem xam ne Sénégal moom tabarkàlla kon moom tabarkàlla yàlla ku yàlla mayoon xam-xam la ku yàlla mayoon xam-xam la ginnaaw ba la ñëw Faas nag sos tarixa Tijaan fekk nee ñu ci atum 1196 la ko suñ borom defal fatxu yonante bi sallallahu alayhi wasallam digal ko wérdu wi nga xam ne ràññee ko ne ci lool te tey mu tasaaroo ci àdduna bi kon moo xam wérdoom nga jël wala boog yeneen gaañu baax ñi seen xeetu wérdu yi boo ci mën a jël da nga àgg ci yàlla ndax kenn ku nekk amul sikk saaka ku tegu ci ak jubla Sëñ Tuubaa ne fa kulluhum kenn ku nekk ci ñoom yad'u day woo al muridina taaliba yi ila taati rabbil arsi jëme leen ci topp yàlla kii borom ars xaysuma jalaa fu mu fi feeñe bil istiqaamati ci tegu ci ak jub sax dàkk ci njub ga
istiqaama mooy doo jeng côté bi doo jeng côté bee da ngay sax dàkk ci mbir mi rek. kon nag yow taalibe fala tasxar bul reetaan mooy ñaawal waaw bokkut ak ree moom gimiñ moo koy def. fala tasxar bul reetaan ahadan bu fekkoon ne du way wi ahadan la war a doon du ab yàq nag. ahadan kenn minhum ci ñoom gaañu baax ñooñee wala tunkir te bul weddi alayhim ci ñoom abad faawu. nee na kenn ku nekk taaliba ya ko yàlla dénk daf leen di jéem a ñoddi jëmaleen ci topp yàlla ak topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk ci loolu lay jéem. kenn ku nekk day bëgg taalibeem tegu ci aw yoon dàkk te du jeng côté bi du jeng côté bee. kon nag bul ci reetaan kenn wala ngay xas kenn li xew Sénégal waaw ngay gis tiijaan boo xam ne bu réer bu ñàkk a xam dara jàpp ci tariixa yi ci def di dal rek waaw loolu baaxut. ngay gis murit bu ñàkk a xam la ko ab sëriñam andil ñàkk a jàng ñàkk topp mbindum mag ñi moom it tab nekk ca tijaan dal seen kaw nekk ca nga gis ñeseen ba jóge fee loola baaxut. loola nag bu dee jaahile sax ñoo koy def mooy ña xamut mel ne man waaye bu ca waroom xam-xam duggee nag adduna tukki ëpp na ko loolu par loolu yi mucc doon. waaw kon gis nga tariixa boo mën a nekk jàppal ne man de damaa bëgg a jëm Dakar jàpp ne yoon bii moo gën a gaaw waaye kee jaar ca route nationale ba nag wax dëgg yàlla moom dana àgg tey li nga bëgg la bëgg rek ay mbokk ngeen bés bu ngeen àggee fa ngeen jëm rek da ngeen nuyoo saafande agsi nga ci jàmm loolu rek la war a doon mi ngi noonu. yow yoonu Kébémer ngay jaar jëm Dakar yàlla na la yàlla teg ci yoonu jàmm man de damaa jàpp ne yoonu nàngam bi man moo gën ci man loolu rek la loolu mooy tariixa yi. kon nag ku cey xuloo ñàkk xam rek moo ko waral moo tax waroom xam-xam warut a dugg ci yu mel noonu mi ngi noonu. kon kenn ku nekk day woo ay taalibeem jëmaleen ci topp yàlla bul ci jéem a reetaan kenn wala nga cay wedd kenn. waaw wérd moom luy cosaanam maanaam fu mu bàyyi koo ndax nit yàlla ki day toog bu mu neex ko rek mu bind ne subhanallah bind nangam ba àggal déedéet donte loolu lu baax la jullit bu mu neex mën naa jekki-jekk xool yenn aaya yi nga xam ne ay ñaan la ak nangam mu jël ko di ko jëfandikoo donte kenn digalu ko ndax da koo jëlee ci alxuraan ak sunna. waaye nag wérd cosaanam day jóge ca sunu boroom jaar ci sangub mbindeef yépp mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku nitu yàlla kookee doog cay jot doog am ndigalul jëfandikoo ko ak di ko jox ay taalibeem. moo tax mu ne wa asluhu cosaanul wérd foogi day dal ci wérd al waxyu moo di waxyu awil ilhaamu wala ak ekkeewal ak ndéey ku bàyyi ko suñu borom jëm ci wàlliyu bi yaqusuhu dana ko jagleel assalaamu yàlla ki aji mucc ci ayib wala yàlla mi nga xam ne turam bokk na assalaam boo demee ca suratul xasri ba mi nim turi huwa allahu alladi lim na ko ja yaqusuhu dana ko jagleel assalaamu yàlla bi ahlihi ci ay xejjam bi ahlihi ci ay ñoñi boppam bi ahlihi ca ña ko yayoo in kaana nem dafa nekk waxyan di waxyu fa huwa kon moom lin nabi yi aji ñeel la ab yonent aw kaana wala mu nekk ilhaaman di ilhaam fa lil wali kon ñeel la waliyu maanaam waxyu wala ilhaam lan mooy waxyu mooy lu jóge ca yàlla moo xam yàlla da koo jaare ci malaaka dem ci ab yonent wala boog lu jóge ca yàlla direct dem ci yonent ba direct ñaar yépp mën naa nekk mën naa nekk ma tax dañaan maa yulqi bihi llahu min amrin fi nafsi nabiyin min al anbiyaai bi wasitatin aw bi gayri wasita waaw yonentu ba tëdd géntu ko nga Ibrahima ba muy rendi doom ja est-ce que malaaka daa ñëw ne ko rendi sa doom ja déedéet da koo gént rek kon bépp xibaar bu jógee ca yàlla ñëw ci yonent bi direct ab yonent bu mën a doon direct wala boog yàlla daa yónni malaaka ñëw ne yonentu ba yàlla nee na loolu la ñu tuddee waxyu bu fekkee waliyu nag ba tey loolu mën na am yàlla mën na koo jox ndaw ni ki nit yàlla yi nga xam ne gis nañ jibril jahran mu nekk lu wér donc dañu koy weddee koy weddi waaye amuñu benn preuve lu dul néew doyu leen rek nit nag mën nga ne nangam doyu ma waaye nit koo xam ne ci ak mbaax ci ak njub ci ragal yàlla nga ko xam mosoo ko xam ne benn xeetu tappale mu koy wax dara te lim wax it alxuraan dàq ko yonent bi dàq ko lislaam néewut mënta am lu mën a am la kooka boo maanoo ba maanu man nga ne man de wax jii mënta dugg sama nopp waaye nag bul ne amut tax wax dëgg yàlla amoo fenn preuve bu fekkoon ne alxuraan da ne gis malaaka kat yonent doo nga ko mën a def wala gis nangam kat nangam wala gis jibril diw doo nga ko mën a def wala ginnaaw bi yonent faatu jibril doo du àcc subaa ñu mën a xam waaye gis nañ ca suratul xadri inna anzalna mu ne tanazzalu al malaikatu wa ruuhu laylatul xadri bu jot ay malaaka day ñëw te ku leen jiite mooy jibril kon jibril mi ngi wàcc ba léegi kon bu dee ilham nag mooy lan ilham mooy xibaar wala mbir mu bàyyi koo ca yàlla ñëw dikkal nit ku baax koo xam du ab yonent mooy waliyu
loolu nag mën naa nekk waasita mooy yàlla jox loola dafa jaar ci am malaaka wala mu jaar ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy kilifa yépp wali woowa jot ca wala boog sax yàlla sànne ko ca xolu wali ba wala mu dikke ko ci ay nelaw yoo xam ne am na lu ko wóor ne lii du seytaane du dara loolu lépp mën naa nekk kon loolu mooy ilham kon wérd benn ñu ne wérd wii dafa bàyyi ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu bari na lool ñu ngi ciy soñña nag ñu bari xamuñ ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam andi na ay wérd yu bari waaw askaaru sabaaxi wal masa nga xam ne boo xëyee suba nga wax ko bala ngaa tëdd wax ko booy dugg wa nag da nga wax nangam bala ngaa tëdd am na wérdu yu bari yoo war a jàng yonante bi sallallahu alayhi wasallam yu am njariñ loola mi ngi bàyyi ko ci yonante bi luy cosaanam dafa jóge ca yàlla wérdu wi jaar ci wàllu wii nga xam ne moom wóor na leen nitu yàlla la luy cosaanam mooy yonante bi moo ko jox ci ndigalul sunu borom subhanahu wa taala mi ngi noonu kon wérd nekkul ne rek loo xam ne nit ñu baax ñi ñoo ko sos nii déedéet dafa am cosaan la nag mooy wérdu wi bàyyi koo ci ab yonant soo boobaa kon dafa jóge ci waxyu wala mu bàyyi koo ci nit ku baax kon ilham la mooy yàllaa ko xamal wala yàllaa ko jox jaare ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wallahu taala a'lam ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجيم ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجيم